بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ اهد لنا بهذا المهدر ولتنطفي بنصرة تأتي لنا بسفر. kon ñi ngi dalee ci suma qasat qulubuhum ndax ñu ngi yemoon ci laalakum taxilun loolu ci xisaab diggante yonent Yàlla Muusa ak banu Israël la génne nañ ci waa ji nga xam ne dañ ko rayoon ngir bëgg koo donnu muy Haamil te gannaaw gi ñu digal leen ñu rayu nag benn nag woowa ca la feeñee léegi nag buur ne ba ngeen reyee bakkan ba pare di ko jiñante te li ngeen ni nëbb yëpp yàlla dana ko feeñal te loolu na yàlla ni mu ko defee nekk ni mu def ci nag wi noonu la yàlla dundalee ñi nga xam ne dee nañ yàlla fu mu toll dinañ waaye ayo kaaf teefam ndaa ngeen xelu su ko defee nag mu ne les banu Israël bay leen defee loolu nag te réew su ma topp xasat wow na xuloobukum seen xol min ba di saale ci gannaaw loolu de bi nga xamee loolu am na yëpp seen xol yi dellu na waaw taxul ngeen nangul yonent yàlla Muusa te dundal lañ nañ leen seen ku deeka ak yi nga xam ne xamoon na kimtaan yi nga xam ne ñi mo xamoon na njëkk loolu faye moom xol ya kal hijaarati dafa mel ni aw doj ci waw aw asadu xasatan wala sax mu gën a waw doj moom seen xol yi yàlla ko misaalee doj wala mu ne wala sax mu gën a waw doj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inal xuluba tas maanaam xol yi dañuy xomaat comme ni nga xam ne weñ gu ñuul dana ko xomaatee jamono boo xam ne ndox laal na ko ñu ne ko yow yonent xol yi bu xomaatee nag lan mooy li nga xam ne lii mooy xob bi xomaat bi yonent ne sallallahu alayhi wa sallam mooy tudd yàlla ak bëri loo tudd yàlla ak jàng alquran ak fàttali ko dee yooyu mooy yi nga xam ne xol bu xomaat man na ko xob bi xomaat ba ndax loo nekk loo ca beew ak lum neex soo toppee topp ba xelaat rek fa ngay mujj ak moom loola noonu tax laa beew dut la jaral dara far moo xam muy halal moo xam muy yeneen ba neex bu ko defee nag xol yooyu nag ñoom seen xol yi dafa wow gi nag dara deful ko lu mooy bari lu ñuy sàgganee yàlla wala bari bàkkaar ci loolu dafay wowal xol léegi nag xol boobu bu wooyee te yàlla nee na comme doj la loolu moo tax ñi bëgg nag bu boobaa ñi jël xeet dóor ci xeet wu ñuy jël dóor ci mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi ak jànga alquran ak itam féexal sa biit mooy nga wàññi looy lekk nga xam ne yaa ngi def rek loo xam ne mën na laa jàllale loolu mooy li nga xam ne moom la suufiyanke yi di dundee de ak itam di deyaale yàlla ci julli ci guddi ak bëccëg loolu yëpp dafay dundal xol bari na bu dee te jamono bu bakkan bi dee ba defee loolu bakkan bi dana dee bakkan bi nag bu dee rek xol bi dafay daal di dund loo tax yàlla ne yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi moo ne dafay génne ci aji dund ci aji dee dana génne aji dee ci aji dund jamono boo xamee ne bakkan bi moo dund bu boobaa xol bi moom dafay dee boo xamee ne xol bi moo dee bakkan bi ci boppam dafay dund bakkan bi nag buy dund lu comme bàyyi ma rek lay doon comme ni ko alquran waxee we nu ma kalanaam balu maa dal doomu aadama bu demee ba xam ne suufe na ba mel ni bàyyi ma bu boobaa bàyyi maa ko gën ndax xel mi nga xam ne moo ko war a lëng moo ko war a gàntal ci def yu bon yooyu bàyyi ma moo xamu ko moo tax yàlla ci boppam alquran ni dale xol caay doj doomu aadama nag dafa xaajo doj woowu daf ko war a toj gi nag mooy tudd yàlla bi ñu waxoon loolu nag dana am dóor bu métti looloo tax ñu bëgg nag mbooloo mi ànd di tudd yàlla looloo tax yàlla gënal nekk yow kenn di tudd yàlla nga nekk mbooloo di tudd yàlla moo ko gënal loolu li muy def ci doomu aadama
laneen du ko def maanaam tudd yàlla goo xam ne tudd ak mbooloo la kooku moo xëpp jiixit loola tax booy tudd yàlla itam bu ñu àndee di ko wax ca kaw loolu itam moo gën di ko wax ci suuf bur na nag xam nga dafa wax ne dafa mel ni doj wala moo gën a waw doj mu ne wa inna minal hijaarati ndax xam na ci doj yi lama yatafajaru boo xam ne dana ballee minu ci moom anhaaru dex yi de xam na ci doj yoo xam ne ay dox dana balee ci moom wa inna minha xam na ci xol yi lama xol yoo xam ne yasaqu dana xotteeku fa yaxruju mu génne minu ci moom almaa mi ndox wa inna minha xam na ci do yoo xam ne lama yahbitu dafay wàcci min xasiyati laahi te ragal yàlla de seen xol yi nag bu boobaa yéen itam war naa jeexital ci loolu de te itam war naa ragal yàlla wa ma laahu déedi yàlla di sàggan bay bi xaafil den sàggan bi xaafilin bay wa ma laahu déedi yàlla bi xaafilin daaji sàggan bay xama taxmaloona ci li ngeen di def lépp lu ngeen def rek yàlla xam na ko te dana leen ko fay xanaa muy buy lu baax nga ñaan yàlla nangu ko buy safaan ba hit nga daal di ko tuub ndax yonentu nee na sallallahu alayhi wa sallam ma alima la ala abdin nadamatan ala sanbin ila xafara loo qabla an yastaghfiru yàlla mu yonentu ne yàlla xamut ci benn jaam boo xam ne dana def bàkkaar ba pare réccu bàkkaar ba lu may balam koo jégalu sax mu jégal la mu ne nag afatan ma hoona an yuminu lakum waqad kaana fariqu minhum yasmauna kalama laay suma yuharrifuuna min ba'di ma aqaluhu ba tey yàlla ngi ci banu Israil mu ne afatan ma hoona da ngeen bëgg yéen way gëm yi an tu'minu ngeen gëm yéen yahudi lakum ñeel leen waqad kaana te nekkoon na fariqun ab kuréel minhum ci ñoom yasmauna di dégg kalama laay wax yàlla ji suma yuharrifuuna topp yi jàngal wax ja la yàlla waxee ñu waxee na neen min baadi ma ci gannaaw boo xamee ne aqaluhu xam nañ ko bu baax waxum te ñoom xam yàlla mu na xam nañ ne li ñu def jubut dañuy seet li leen neex rek ñu def ko laaye ji mi ngi wàcc ca am mbooloo moo xam ne yonent yàlla Muusaa daf leen a tànnoon ñuy ànd ak moom dem ca mi xama mooy place bu sell ba nga xam ne ca la bëgg di ñaan yàlla pour ma jox ko tawreet bi nga xam ne mooy doon xatteem léegi ba nga xamee dem nañ ba foofa ñu dégg yàlla mi ngi déyaate Muusaa nga xam ne yàlla fay wax Muusaa tontu wala Muusaa fay wax yàlla tontu loolu dégg nañ ko ci ndigalal Muusaa bu ko defee nag ba loolu xamee gannaaw gi ñu jàng bi nga xamee ne dikk nañ ba ñëw ba xam ne jógee nañ foofa lañ déggee ca déyaale yàlla ba nga xam ne moom la doon wax ak yonent yàlla Muusaa loola noona ñi dindi wax jooya teg ñoom seen jineen wax buur ne way saa la ko bu ñu dajeeg la si ñi nga xam ne amanoo gëm nañ xaaloo ñu ne amana gëm nañ way saa xalaa bu delloo ba wéet baadum ñenn ci ñoom ilaa bahadin jëm ci nen xaala wax na xaaloo ñu ne leen atoo di soonahum ndax da ngeen leene xibaar bi ma fataha laaw te yàlla hubbil na ko aleykum ci yéen li yaajukum pour ñu mën a xuloo bi ci moom xend rabbikum seen borom afalaata xeloo nag ndax da ngeen xeluwut maanaam seen borom xam-xam yi dañuy wax seen way topp ne li ñuy déggee ci ñoom jullit yi li ñuy déggee ci moom ci melaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne wóor na leen seen téere andi nañ ko waaye dañ koo bañ su ko defee nag léeg-léeg nga gis jullit boo xam ne dafay am xarit ci xéefar yi ne leen ñun de suñ borom xam-xam bi nee na nangam nee na melaw Muhammad nangam la melaw Muhammad nangam la te ñoomu neen ñoo koy wax waaye buñ dikkee ci jullit yi duñ nangoo wax loolu su ko defee nag ñu ne ñiy wax seen taalibi yooyu nag ne leen bu ngeen toogateeg jullit ñi bu leen la wax ji xam-xam bi nga xam ne ñun ñu ngi leen koy jox ci Muhammad bu leen ko wax ndax bu ngeen leen ko waxee bu ëllëgee dañ ci jëlee xam-xam boo xam ne mën nañ ko daggaante yéen moo tax loolu bu leen ko def wala yaxlamuuna ila qaalu atahadisuunahum ndax da ngeen waxtaan ak yoom bi ma fata jële hubbi na laaw yàlla aleykum ci yéen li yaajukum pour ñu xoloog ñoom bii ci moom xend rabbikum fa seen borom afala taqiluuna ma xanaa da ngeen xamut da ngeen xeluhut waaye yéen da ngeen xam xel
bi nag afalaa taqiluuna rek moo lay xamal ne la doomu aadama ji ci boppam dafa war a xam xel mi nga xam ne yàlla jox na ko daf ko war a xelaatee waaye xam xel ba pare te lu la nit def bëgg a dugal rek ci safaan mu dugal la ca loolu kenn waru ko def awalaa yaxlamuuna mu ne xanaa dañoo xamul ne ana laa yaakaar yàlla yàlla mu dana xam waaye yàlla mu bu jëmee ci yàlla yàlla mu xam na rek lay firi waaye fiilu mu daare la yàlla mu dana xam waaye bu jëmee ci yàlla rek nga firee ko xam na ndax yàlla duur ku xamagut bay door a xam wala bo nga ne yàlla moo na dana sax di xam ba tey baax na yàlla moo na dana sax di xam maa yusiroona li ñuy nëbb wa maa yuhlinoona ak li ñuy feeñal wa minhum am na ci ñoom yowoon nag ummi yoona ñoo xam ne ummi yu lay ummi yi mooy koo xam ne naka ndayam juree woon na la mel xamut benn xam-xam loolu xam na ci yoor yi nga xam ne laa yaxlamuuna xamuñ kitaaba téere ilaa li fi nekk daal amaa ne seen bànneexi bakkan ak i sos yoo xam ne moom lañ sos rek loolu la ñu am ween hum deen ñoom ñooñu ilaa yesu noona lu mooy ci njorto rek la ñuy wéy de fawaylun toskare te dang bugal li la si ñeel ñi nga xam ne yëkkër boo na dañuy bind kitaaba téere bi ay dim seen loxo suma yaquluna ñi topp ñu wax haasa lii min indillahi ma nga bàyyee ko ci yàlla li toro pour ñu weccee pour ñu jënd bi ci moom samanan njëg xalilan gu néew fawaylun te dang bugal lahum ñaar na le mi ma katabal la bind na ko ay dim seen loxo wa waylun te dang bugal lahum ñaar leen mi ma yëkkati boo na te la ñuy fàggu maanaam banu Israël jàng nañ seen téere gis nañ lislaam lim ci andi gis nañ lim wax ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nañ lépp waaye nag dañoo jël seen téere la nga xam ne wax na ko seen téere yi wax na ko ci yonent Yàlla Muhammad tam dëppoo moom loolu dañ koy dindi def fa seen waxe bopp bu ne fa gàtt fa gudd ñu ne fa gàtt bu ne fa xees ñu ne fa ñuul bu ne fa rëy ñu ne fa tuuti ne daal di jox ko seen ñi nga xam ne ñi nag ñoom xamuñ dara bu ko defee ne leen lii la tawraat wax wala lii la Linjiil wax bu ko defee ñoo ko fekk ñoom ñoo wax seen waxi bopp ndax loolu lu tax buñ nangulee xam ne ñu leen topp ñoo xam ne ñu ngi leen a jox hadiya ñu ngi lekk ci ñoom lu ne ñu ngi koy def ñu ngi leen di liggéeyal waaye ñooña bu fekkee ne ràññeeku ne dëgg ba xam ne ñii li nekk ci caaxaan la te seen taalibe yooyu bu boobaa dañ leen di ñàkk loolu moo tax duñ leen nangoo wax dëgg bu jàmbur dikkee sax mën nañ ko wax dëgg waaye ñi nga xam ne seenam topp la moom ñoom duñ leen wax dëgg bu ko defee nag li nga xam ne ñu ngi koy bind nga xam ne baat yi ci tawraat baat yi ci Linjiil dañ koy dindi def fa seen waxi bopp ndaxte la ca yàlla bind su fekkee ne jëfandikoo nañ ko loolu du leen arrangé bu yàggee sax mën naa xam seenam topp bàyyi leen dugg ci diine lislaam bu ko defee ne yàlla ne lañ cay fàggoo nag loola noonu leen lépp toskare ñeexal na leen ci de waqaalu ñoom dañoo wax ñoom bànn Israël ne lan tamasana laal ci ñu naaroon safara ila ayaman lu mooy ay fan maa doo date yu limu du bañ a bëri ko mooy fan yi nga xam ne doon nañ ko jaamu yëkku wa di ko wër di fecc mooy yëkku saamari yu ñu ne loolu rek la leen di yàlla di mbugal mooy ñeen fukki fan yooyu bu jeexee rek ñoom moom aljana ñoo ciy dugg te dootu ci génn loolu ba léegi la yoori loolu mooy liñ fas moo tax defuñ julli sax muy nit xul waxal ne ataqatum ndax loolu ngeen wax ne yéen da ngeen ne dugg aljana safara du leen laal ndax da ngeen ne jàpp da ngeen am xend laay fa yàlla xaadan kóllëre ndax da ngeen am kóllëre ci yàlla mi nga xam ne falan yoxle fa du huluj falan yaxli fa du xot falan yaxli fa du soppi laaw yàlla xaadu kóllëre am taquluna wala da ngeen wax na laay ci yàlla maa laa taala moo na lu ngeen xamut ngeen am kóllëre ci yàlla na leen yéen duma leen bugal mukk duma leen dugal safara wala boo ngeen wax ci yàlla rek lu ngeen xamut balaa an kay da ngeen dugg safara de man kasaba képp koo xam ne kii dafa faggu sa yaatan ñaawteef waxaatat ba muur waxaatat ba léem ba wër xanu ci moo xati aatu ay bàkkaar faree ko nday joor ak càmmooy faree ko kaw suuf fa ulaayika gaa ñooñu le asaabu naari ñooy borom safara ñoom xaalidoona way beel leen ci moom wala siina gaa yi nga xam ne amano gëm nañ waa milo te jëf saalihaati jëf ji xiw ulaayika gaa yooyu le asaabul jannati ñooy borom aljana soo ko seetee nag laay jile sew-sewang ci mooy dafa wax ne képp koo xam ne fàggu na ñaawteef man ka sabab ko fàggu sa yaatan ñaawteef waxaatal ba leem bi ñoo xataatoo ay bàkkaaram fa ulaayika gaa ñooñu le nga xool fa
baat bi def na fa ulaayika faawu sababiya yow borom naxu bi ba faawu sababi la mooy ñoom li leen di dugal safara mooy seen bakkaar yu rëy moo tax mu xam fa ulaayika asaabu naari ñooy borom safara hum ñoom xaaliduna way bel lañ fi wala siina ñi nga xam ne amunoo gëm nañ waa amiloo te jëf saalihaat te jëf yiw seen nga ulaayika gaa ngi nii waaye ulaayika gi xamut faare waxul fa ulaayika parce que fi xamut faawu sababi xamut ci ndax lu tax mooy xamut kenn koo xam ne man ngaa def ci àddina lu baax loo xam ne lii mën na laa dugal ci aljana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na benn bés ne amut kenn ci yéen koo xam ne jëfam mën na ko dugal aljana ñu ne ko yow yonent bi sax sa jëf mënu laa dugal aljana mu ne suma jëf mënu maa dugal aljana lu may yàlla dana ma muur rek ci yërmandeem waaye bu fekkee ne loolu mun man suma def mënu maa dugal aljana loo tax na ma ne ulaayka a gaa yooyu de asaabuna jannati mooy borom aljana hum ñoom xaalidoona way bel leen fiyaa ci moom su ko defee nag ñi aljana bel ci aljana am na bel ci safara it xam na waaye nag julit mënta liggéey loo xam ne man na ko may aljana waaye xéefarit ci xiinem rek lañ koy jàpp waaye du ci jëfam ndax doom sayfar bu dee dafay dugg safara te dafay beel lu tax muy beel mooy sababi xéefar ga nga xam ne moom la nekk ki nga xam ne kii itam dafa gëm yàlla cay jëf-jëf ji xiw kooku dana dugg aljana ci ngeneelal xiine ji nga xam ne moom la amoon ndax aljana moom beel ci aljana beel mooy nga nekk fa doodoo fa jóg mukk wét na ne loolu moom xam na ci ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye li ñu wax yénoon nit munta def jëf joo xam ne mën na ko beelal ci aljana ba faw ndax su fekkoon ne nga dund bi ñi dale baal ay nangami téeméeri junne at bàkkaar bu ne ñu mbugal la ci lu mat téeméeri junne at wala ñu mbugal la ci fukki junne at yàgg dana jeex rek waaye xéefar itam moom itam bu fekkoon ne ñaawteefam dafa bëri mbugal mu ne ñaawteef bu ne bàkkaar bu ne ñu mbugal ko ci téeméeri junne at yàgg dana jeex de julli itam noonu waaye kenn ku nekk rek dañ lay fay ci kem la nga xam ne moom nga xiina ndax jullit bi ci boppam dafa xiina nekk aljana ba faw dafa fi ne kon nekk ci lislaam ba faw fatul xiina baxi lislaam bu doon xam téeméeri junne at itam du baxi lislaam naka noonu itam ba tam xéefari bi itam bi nga xamee ne wedd na yàlla ba pare weddi yàllaam googu dafa dikk ba dee fekk ko ci waaye li nga xam ne moom la xiina mooy giit ak dundam du mosa tuub du mosa gëm yàlla su ko defee ci kaw loolu nag moo tax yàlla ci boppam day jaar ci seen xiina di leen jéggal waskur maanaam way saa xas naa yàlla ngi leen wax banu Israël jineen wax ñoo ti guddal téere bi way xas naa fàttalikul ba bañ jàppee ñun yàlla misaaxa banu Israël ko le rek banu Israël ala tax bu doona du ngeen jaamu illallah lu may yàlla wobil waaye ni day ni da ngeen defal ci ñaari waajur ngeen rafetal ci ñaari waajur isaana ak rafetal ñaari waajur duñ leen jaamu waaye nag man nañoo rafetal ci moom wasil qurba ak sa borom jege ñaale ñi nga xam ne ñi say mbokk lañ jege ñoom loo man ci lu rafet def ko te bañ a def lu ñaaw ci say bokk ak say dëkkandoor ndax jamono bu méttee rek ñoom ngay gis jamono boo mën a ludut sa bopp dara rek ci seeni man-man lay malam wala yataama ak jirim yi itam ñooñu itam ngeen baaxe leen ngeen xam ne yéen nga xamee seeni doom te doom yi ngeen xamee bëgg leen lenn lu leen lor nga xam ne julit bi nag jirim bi nag yaayam nekku fi wala baayam nekku fi loolu nag bu boobaa war na tax nga am yërmande xool na bu fekkoon ne sa doom yi mbaa sa sët yi fi nekk fi ne nga xam ne nangu ñoo génn ci yow bu fekkoon ne ñoom yow yaa dee bay leen fi niñ war a mel laa tax ma ne wal masaakin ak miskin yi ñi nga xam ne dañoo ñàkk ñooñu itam yàlla mi ngi leen di digal ngeen baaxe leen ndax lu tax ki nga xam ne kii bari na koo xam ne yaa ko xëppale fuuf waaye ne bu fekkee liggéey la rek moo la man ci liggéey bu fekkee ne xel la moo la gën a ñëwam xel waaye te deful yaa li nga xam-xamu ko li nga man mënu ko bor na nag waxooloo na ngeen wax li naa si ñeel ni ñu xusnan ak rafetal na ngeen wax nit ñi lu rafet bu ngeen di wax nit ñi
wax leen lu rafet li nga xam ne moo gën a war ci jaam bi mooy mu jaamu yàlla moom kenn te bum ko xotal bokkaale xàq bi nga xam ne gannaaw xàq yàlla moo gën a war mooy xàqi ñaari waajur baaxaleen ndax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam baaxaleen seeni baay seeni doom baaxaleen bu ko defee ñàkk leen dënge waajur bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne moo gën a màgg gannaaw bu waajur passé jirim yi ñoo ci topp koo xam ne kii baayam deena fekk ko muy ndaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na anna wa kaafilu yatim ka haatayni fil jannati daal di joxañ baaraam sànne kaayam mooy baaraam bi toll ci baaraam bi toll ak baaraam ndey bi ak baaraam digg bi ne ñaar ñii ni ñaari baaraam yi niñ jegee màkk yer jirim tare fetal ko noonu la ñuy jegee ci aljana kon loolu xamee jirim jar na yar ta fonk ko ndax loolu mën nga cee dem ba dugg aljana buur ne waa ximoo na ngeen taxawal salaata julli waatu na ngeen joxe sakata saka lii mooy li nga xam ne yàlla diggee woon na ko waa banu Israil su ma tawaleetum topp ngeen dëdd nag yéen banu Israil mataluñ leen wax ilaa xalilan lu may lu néew minkum ci yéen wa antum da yéen muhridoona yéen a ngi dëdd comme ne seen bàyyi defoon rek yéen itam yéen a ngi koy def waye asaqas naa fàttalikul bañ jàppee misaaqakum seen kolore mun a ma ci seeni bàyyi luñ leen wax mooy laa tasfikoona du ngeen tuur dimaakum seeni deret wala tuxrijoona du ngeen génne anfusakum seen bopp min diyaarikum ci seeni kër suma xarartum bu ko defee ngeen d'accord ci loolu wa antum te yéen tashadoona ngeen ko seedoon ci seen bopp ne du ngeen rey bakkan du ngeen tuur deret du ngeen génne xante suma antum topp yéen nag gannaaw yéen banu Israil ha ula yéen ñële taqatuloo ne yéen a ngi rey anfusakum seen bopp wa taxrijoona te yéen a ngi génne fari akan kuréel minkum ci yéen min diyaar bi ci seen kër yi tuzaahiruuna yéen a ngi dimbalante halim ci ñoom bil ismi ci bàkkaar wal udwaani ak noonoore yéen a ngi dimbalante ci ñoom ci rey ak def ay bàkkaar de wayen yaatukum ndem dikkal na leen usaara ñoo xam ne ay jar-jar lañ tufaaduhum da ngeen leen nangoo jot de bu fekkee ne ay jar-jar dafa ñëw bokk ci seen mbokk yi da ngeen leen nangoo jot de waxu wota fekk moom wa fe wota mbir moom mu xaramun luñ xaraama laa lay ku ci yéen raajum génne leen lii nag mooy xisa boo xam ne mi nga xaju ci awsu ak xasraj ak banu Quraysata ak banu Nadir awsu ak xasraj ñooy ñi nga xam ne ñoo gëm yonent yi ñoo gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu ci banu Xaylata lañ bokk su ko defee ñooy mooy awsu ak xasraj bu ko defee nag banu Quraysata ak banu Nadir ñoom ay yahood lañ ñooy ñi nga xam ne ñoom dugg nañ ci lislaam bi nga xamee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na Medina booba ñu yonent boole leen wenn tur mooy Aws ak Xasraj bu ko defee mu tuddee leen lantaar boobu nag diggante Aws ak Xasraj ba lislaam ñëwagut seen diggante ak noono dafa nekkoon noono goo xam ne xam nañ ci lu ma téeméeri at ak ñaar fukk yoo xam ne dañ koy xeex nga xam ne bu bàyyee passé it doom yi nga xam ne ñoo tolloo moom rek dañuy xeex seen diggante Banu Qurayza nag ak Banu Nadir ñoom itam ñaari xel lañ ci yóor de ñoom daña gàddaayoon baxee ko saam dikki Madina lu leen andi woon Madina mooy da ngeen jàngoon ci seen téere yi ne yonent bi nga xam ne mooy wàcc ci mujj ak jamono ñooñu ko yonent boobu dana gàddaay te bu gàddaayee Madina mooy kër gàddaayu kaayam ñi ne ñoom nag nañ daw jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balaa feeñ ndax bu dikkee ñi mën koo gëm bu dikkee ñoo ci njëkk waaye seen nga niñ mujj def léegi nag ñi jàng ne yonent boobu di wàcc ci mujj ak jamono juddum mooy Makka waaye nag gàddaayu kaayam juddum moo Makka waaye gàddaayu kaayam mooy Yasriba loolu yëpp ñoom jàng nañ ko seen téere yi te boobu yonent ñëwoogut juddoogut boo gàdd ba loolu xamee nag booba lañ gàddaay nag dikk Yasriba parce que Madinatu Munawwara Yasriba la tuddoon waaye yonent ko tuddee Medina sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee bañ dikkee nañ ñu dëkk fa lañ fa dëkkee mooy dañuy xaar ba yonent bi génn yonent bi nga xam ne mooy wàcc ci mujj ak jamono bu ko defee ñu mën koo gëm lii mooy sababi seen nag dëkk Madina ba nga xamee ne nag dikk nañ Banu Qurayza ñoom daal di xaju ci Xasraj maanaam def taxaaluf mooy ñaari giit dañ daan def jàppante nekk benn ne ñun ñaari giit yi tey benn lañ ku leen tooñ nañu kuñ jàmmoon ngeen jàmmoot kuñ xeexa ngeen xeexa ñoom bu ko defee Banu Nadir itam ñoom itam daal di def ak noonu ak Xasraj ñoom ñëpp nag gëñoo nañ ak beneen xeet
ñi commencé mujj nag jamono boo xamee ne awsu mi ngi xare ak Xasraj bu ko defee Banu Qurayza danañ ànd ak awsu Banu Qurayza danañ génn ànd ak awsu Banu Nadir génn ñoom it ànd ak Xasraj ñoom ñaari gii di xam nga loolu ñeenti giit la yoo xam ne ñaar ñu ne ànd nañ te ñaar ñële muy Banu Nadir ak Banu Qurayza ñoom dañ leen tere xeex na leen bu leen xeex ci seen téere ba waaye téere wu dañuy xeex de ba nga xamee loolu xam na nag ah léegi bi nekkee gëm yàlla nag la yàlla na leen waaw lu tax nag yéen tere nañ leen xeex ba pare ngeen xeex ñi tere leen génnee seeni ñoñ nag bu leen génnee te jamono bu ngeen xeexeek sa xaritam noonu rek bu ñu ko jàppee rek bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéen leen xaayi woon ngeen xeex dafa mel ni xeex ngeen léegi nag waxoon nañ ne buñ xamee ay jar-jarit na ngeen leen dot jar-jar yooyu nag yéen koy def waaye jàmm bu ci kenn xamee koo xam ne dañ ko jàpp na nga ngeen ko jot waaye nag buñ ne la boo xeexa moom xeex boobu moom kenn mun la ko tere da nga ko def loolu na lu tax ngeen di ko def buur ne afa toome noona ndax da ngeen ne gëm bi baax di kitaab leen ci téere bi wata kafuroona ngeen weddi bi baax di ci leen te alquran moom sariya moom moomut gëm lii bàyyi lii ngay gëm lépp rek mbaa nga bàyyi lépp gannaaw waxi do yàlla la buy waxee doomu aadama nag doomu aadama ji lum rëy man nga cee xam loo tànn ak loo ci ba waaye yàlla waxi yàlla moom jëfee rek la buur na nag fama ji saaw de fayek man yefalu kuy def salika loolu min kum ci yéen ilaa xosi lu may torox taana de koo xam ne jamono bu nekk muy wax lu bokkut lim def kooku dara du fayam lu may torox taana de fil hayaati dunya ci dunda ba àddina bi le torox taana rek bu ko defee Banu Qurayza di rey Banu Nadir ñuy defante moomu de wa yawmal qiyaamati bés penc nag yore doona dañ leen delloo wama laaw ila sadil hasaabi jëm ci tatak mbugal wama laaw déet yàlla bi xaafilin daaji saagan bay xama yaxmaloona li ñuy def de ulaayka lasina ulaayka gaa ñooñu allasina ñooñ ñi nga xam ne istaraw wàccee nañ dalaalata réer bil hudaa ci njub istaraw jëndee nañ xayaata dunya dunda àddina bila axirati ci àlaxira fala yuxaffafu defut xawee fal xanum ci ñoom xatam mbugal wala hum du jaage nag ñoom yun toroon nañu di leen dimbale de wala xadaa tey naa joxoon nañ ñun yàlla Musa yonent yàlla Musa kitaaba téere bi mooy tawraat wa xafay naa ñu toftal min baadi ci gannaaw Musa bi rusuli ca yonent nga xam ne yonent gannaaw yonent de waate naa jox nañ Iisa yonent yàlla Iisa na Mariama bayi naa ci la yoo xam ne dafa leer muy ay kimtaan niki dekkal koo xam ne deena wala faj koo xam ne juddoo na gumba wala mu juddoo la fañ wala mu juddoo baras yooyu yëpp yonent yàlla Iisa daf daan ko faj de waaye naaw dëgëraloon nañ ko ñu jox ko doole lool bi rool xusi ci roog gu sell gi nga xam ne mooy ànd ak moom saa yoo xamee ne yonent yàlla Iisa mi ngi dox Jibril di ànd ak moom de buur nag mi ngi delloo waxee gaay na fa afakulama jaakum ndax saa yoo leen dikkalee rasulun yonent ab yonent bi maa ci loo xam ne laa tax waa bëggul ko anfusukum seen bakkan istakbartum ngeen rëylu fa fariqan xam na kuréel xasabtum yéen a ngi leen di weddi wa fariqan xam na kuréel taqtuluuna yéen a ngi leen di rey de yonentu noonu ngeen leen def ñii ngeen jàpp wa fariqan kasabtum kooku mi ngi ko def fiilu maat wa fariqan taqtuluuna maanaam ñoom dañ di rey de mi ngi mel ni ba léegi ñu ngi rey te ñoom ñoo rey ñoom yahuud yi ñoo rey yonent yàlla Sakariya ñoo rey yonent yàlla Yahya rey gi nag ni nga xamee ne ni la méttee ak ni la bone loolu moo tax yàlla def ko mu daare hon mu mel ni seen bàkkaar bi dafay continuer rek di dollee ko dañuy rey yonent yi toujours ñoom ba ci suñu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njabaroon nañ ko waaye njabar gi jeexe dalul ci moom wàññiwul ko dara bu ko defee te loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam poson nañ ko gàtt ca Xaybar boo xam ne dañ ko rey togg ko bam ñor ñi def ci tooke ca xareb Xaybar ba nga xamee ne dikk nañ asi ndaw ko def mu haddiyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ca gàtt ba bam nga laalee rek gàtt bi ne ko dañ maa tooke xam na ci ñu ko bokkoon ne yonent bi ci saaba yi bokk ne Bisru moo baat kooku moom dafa daal di génn àddina fa la dee léegi nag ba nga xamee ne loolu xam na
yonentu sallallahu alayhi wa sallam daal di leen xoo nag laaj leen ne leen maa ngi leen di laaj ci seen dëgg-dëgg gàtt bi tooke ngeen ko wala tookewun ko ñu ne tooke ngeen ko kay mu ne ñu ne ko tooke nañ ko mu ne leen waaw loolu nag lu tax ñu ne ko dañoo bëgg bu fekkee nekk nga ab yonent bu boobaa loola du la lor de waaye nag bu fekkee ne da ngay nekk koo xam ne la ngay wax di nga ko sos su boobaa ñun ñu noppalu ci yow tooke jooja gannaaw yàlla ci la yonent génne àddina sallallahu alayhi wa sallam ndax bam ko ngànkee am na lu dugg ca jëmam waaye bam duggee ci jëmam nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko kastel tooke ja ba yëgul lenn lu koy lor waaye yonent yàlla bëgg na mu xam yoolab ku sayid te bu fekkee ne deewut ci xare doo xam yoolab ku sayid bu ko defee yàlla téye tooke ja ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ay xat yoo xam ne jotal na li muy jotal yëpp ba xam ne bam jotalee ba pare rek ba nga xamee ne feebar na feebaru ndeyam bu ko defee huñu tooke ja booba lay yonent da wax naan suma tooke ji ma daloon ci Xaybar de mi ngi del si mi ngi may baam tawit na fi ne maa ngi suma bu mu xol gi ni muy daggee bu ko defee yonent sallallahu alayhi wa sallam bu mu xolom dagg bu ko defee mu daal di sayid ci ay yowoot moo tax ñun julit yowoot yi suñuy noonu lañ yoo xam ne te jamono bu ne rek ñu ngi gën a fexe seen ak noonu te tey ku xam li xew ci àddina bi da nga xam ne fay mii ni sa mos a xew ci àddina fi mu ne ci ne liñ ba xel mooy lislaam moom du taxaw ci àddina bu ko defee nag ñoom nag lañ wax ñoom yulit ñoom xéefari ñoom yahudi dana waxaaloo ñu ne xuloo banaa suñu xol xuloo banaa suñuy xol xulubon dafa muuru ñun suñu xol dafa muuru de li ngeen wax yëpp mënuñ ci dara bal buur ne bal li xam kay laanahum sore na leen yërmande laahu yàlla laanahum baat bi rëbb na leen lay firi waaye ñu ne rëbbam yàlla xajut ci nit waaye bon dañuy wax laanahum sore na leen yërmande waaye sori yërmande yàlla doy nam rëbb bi ko rihim ci seen ak weddi xalilan aka néew maa yuminuuna li nga xam ne moom la ñuy gëm wala maa jaahum ba nga xamee ne dikkal na leen ñoom yahudi kitaabun téere mi ne di lay bay ko ci yàlla musadiqan di aji dëggal li ma maahum li nga xam ne moo ànd ak moom dëggal tawreet dëggal li nga xam ne mooy alquran ji dëggal na tawreet dëggal na linjiil dëggal na téere daawuda waaye ñoom dañoo weddi de wakaanoo te nekkoon nañ min qablu njëkk ba yonent yi ñëwat yastaftihoona di xatteloo ala lisina ci gaa yi nga xam ne kafaro ay yéefar lañ nga xam ne jaamakatu xërim lañ dem boo xamee ne bi nga xam ne yonent ñëwagut sallallahu alayhi wa sallam booba yahuud yi nasaraan yi bu ñu xamee mbir muskila diggante ñu jullit ñi bu ñuy jottali ko dañuy wax ne ñu ngi jëñ di ñaan ci darajaay yonent bi nga xam ne mooy wàcc ci mujj ak jamono waaye terewul bi yonent dikkee rek ñu weddi ko de loo tax mu ne fala maa jaahum bam leen dikkalee maa xarafoo la nga xam ne xamoon nañ ko kafaro weddi nañ bii ci moom la nga xam ne xamoon nañ ko ci seen téere yi jàng ko ba mu wét bi mu dikkee ñu weddi ko de fala notulaay rabam yàlla xaala kafirina yàlla na nekk ci yéefari de bii sa bon na ma taraw lañ jëndee anfusum lañ jaayee bokk anfusum seen bopp lañ seeni bakkan lañ jaayee seen bakkan mooy an ye kafaro ñu weddi bi ma sallahu ci la yàlla wàccee bax yéen ngi tak xañaan rek an yunasala dañoo xañaan nag an yunasala mu wàccee laahu yàlla min fadli ci ngëneelam ala man yasaaw ci kaw ne mi ne badi caay jaamam bu ko defee nag bi nga xamee lim xamoon ñëw na ñu daal di ko weddi giñ ko weddi nag du lu may rek xañaan rek pour yàlla wàccee lenn loo xam ne di ko wàccee ci keneen ngëneelu yoolu te ngëneelu yàlla ci boppam ka ko neex loo koy wàccee leen fa ba o ñu dellu ñoom yéefar ya bi xadabin ci mer xala xadabin ci kaw mer de walil kaafirina ñeel na way weddi asaabun bugal mu yéenam muy doxodal borom way saa xiila ne waxee na lahum ñeeleen amino gëm neen bi ma antala ci bi ma ci li nga xam ne antala wàcce na laahu yàlla mooy alquran xaaloo ñu ne noo menu dañu gëm bi ma danañ gëm ñun bi ma untila la wàcce nañ ko xaale naa ci ñun waye ko foro ñuy weddi bi ma wara xool nekk ci gannaawam jamono boo xamee ne wax nañ la gëm leen alquran ji nga xam ne yàlla wàcce na ko ñu daal di ne ñun de li ñuy gëm mooy li nga xam ne moom lañ wàccee ci ñun waaye alquran moom duñ ko gëm de te ñoom xam nañ ne mooy dëgg waxoo moom alquran ji alaaqu mooy dëgg de ndax alquran ji musaddiqan aji dëggal la li ma maahum li nga xam ne moo àndoon ak ñoom ci seen téere tawreet ak linjiil la bu ko defee buur nag ne kul waxal fa lim ma taqatuloona lu tax ngeen di rey an ba laa yonent yàlla yi min qablu ca bu njëkk in kuntum nem nekk nga moom ne di way gëm ñaata yonent ngeen rey
bon lu tax ngeen rey yonent yi bu fekkee ne ngeen wax ne loolu seen téere bi ngeen gëm seen téere yi andi woon na yonent yooyu te tere yonent yooyu bañ leen andee ngeen leen a rey de wala xad jaakum dikkat na leen Musa mu yonent yàlla Musa bi bayinaat ci lay biir ci tegtal yoo xam ne tegtal yu leer ni ki xeet wa nga xam ne bu ko sànnee man naa nekk jaan man na koo samp mu nekk garab tiim ko di ko keral su ko defee mu meññi muy lekk ci meññet wi nga xeet wa nga xam ne bu demee ci teen bëgg a root dafay yor xeet wa rek bopp xeet wa di ab baak la ca di ab goj su ko defee mu root ba mandi wala bu bëggee sangu xeet wa nga xam ne boo xamee ne jëkk na bëggu di mu lëndëm da ko sampee rek seet wi dafay mel ni ab leer boo xam ne la wér yonent yàlla Musaa yëpp dafay leer loolu yëpp jàng ngeen ko gis ngeen ko te loolu ngeen a janoog moom mu xotti leen géej gi loolu yëpp juróom-ñeenti kawteef yoo xam ne jox nañ ko te taxul ngeen gëm samay taxatum topp ngeen jàpp ngeen jaamu jile yekkoo min baadi ci gannaawam wa antum te yéen saalimoona way tooñ ngeen ci jàpp gi nga xam ne moo ngeen jàpp woy ko de way saa xas naa fàttaliku leen yéen banu Israël ba tey banu Israël la yàlla di waxat de bi ku misaaxukum seen kóllëre wara faanaa ñu yëkkati fawqakum ci seen kaw tóora daj wa mooy bi nga xamee ne ànd nañoo yonent yàlla Musa ñi dem ca mi xama ba yonent yàlla Musa yàlla jox tawreet bam ko joxee tawreet nag bam dikkee nag ñi bañ ne ñoom duñ gëm tawreet su ko defee comme ni mu dawee woon démb Jibril yàlla digal ko mu yëkkati doj woo xam ne ma nga tolloog ñoom nga xam ne bu ko këppee ci seen kaw rek ñoom ñëpp ñi daal di dee ñu ne leen nag xusoo jafee leen maate naakum liñ leen digal bi xuwatin ànd ak farlu waas moo ta ngeen dégg liñ leen digal booba lu ñu wax xaaloo ñi daan ne sàmmi naa dégg nañ li nga wax waasay naa tam mooy nañ de dégg nañ li nga wax waaye li nga wax ne duñ ko dégg mooy nañ sa ndigal wootri boo ñu jaxasee xuloo bim ci bëgg a kay ci seen xol xëj la bëgg a yëkk wa de ñu bëgg ko noo xam ne ni ñu war a nu bëggee yàlla moom lañ bëgg a yëkk wa loo tax ma ne xaaloo sa wax nañ ne sàmmi naa dégg nañ waasay naa ta mooy nañ wootri boo jaxase nañ xuloo bim seen xol xëj la yëkk wa bi kufrim ca sabati seen weddi xul waxal ne bi sa bon na maa li nga xam ne yaa murukum mi ngi leen koy digal imaanakum seen gëm gi gannaaw seen gëm gi ngeen gëm tawreet digalu lu leen ngeen weddi yonent yàlla Muhammad yéen a bon a gëm in kuntum nekk ngeen moom ne ne doy gëm xul waxal ne yéen a wax ne yéen a doomi yàlla yéen a soppi yàlla yéen a moom aljana buur nag ne xul waxal yow Muhammad waxal ñoom waa xéefar yooyu ne leen in kaanat nem nekk na daarul aaxiratu karaha laaxira daal jana xend laay fa yàlla xaalisatan muy liñ leen jagleel min dooni naasi walis nit ñi ni ngeen wax nga xam ne nit ñi bokkuñ ci yéen moom aljana su fekkee ne loolu ngeen wax fa tamanaw na ngeen mébét dee mawta dee in kuntum nem nekk ngeen saadixi ne di way dëggal yàlla ne leen yéen ngeen a wax ne aljana yéene ko moom su fekkee ne loolu dëgg la ci yéen su boobaa bon mébét leen dee ndax bon bu ngeen dee rek dugg aljana te dee dugg aljana dëgg-dëgg moo gën nekk ci àddina bu nax bile bu ko defee buur na nag wala yatamannawnahu duñ ko mébét abadan ba faw bi ma xadamat ci sabab si lañ jiitoon ay diyum seen loxo la nga xam ne moom lañ mébétoon loolu duñ ko def mukk duñ ko mébét duñ ko def mukk dee ndax xam nañ la dee la lañ ci fekk de walaaw yàlla aliman ajo xam ne mu bisaalimine te way tooñi de wala tajidanahum bisaalimine way tooñi mooy xéefari la ci nam walaaw yàlla xalamu dana xam bisaalimine ci way tooñi wala tajidanahum da nga leen fekk yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga leen fekk ahrata naasi ñuy gën a xeer nit ñi ala hayatin ci dund wa min allasina ki ñi nga xam ne asrako ñooñu ñoo gën a bëgg de ñoo gën a bëgg dund yawadu dana ngi yu aadum kenn ci ñoom law yaamura bu fekk na dañ ko dundal alfa sunnatin junneyaat kenn ci ñoom dana ngi junneyaat waaye nag bu fekk na junneyaat yooyu itam dañ ko dundal wa maa huwa déet junneyaat yooyu bi ma saati di aji jañal ko men asabi ci mbugal an yoo xamara bu ko dundoon junneyaat yooyu nga xam ne ñoom mébét nañ ko dund ku ko ci dund it dund junneyaat yooyu du la tegal dara xul waxal ne an yoo xamara walaaw yàlla basiraaji gis na ma bi maa yemaloona ci li ñuy def xul waxal ne man kaana doo li jibril sababu wàcce loolu mooy Abdullah ibnu Suriya dafa war gileemam
dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moom mooy njiital aw nitam ci yahud yi bi mu dikkalee yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ay laaj ne ko maa ngi lay laaj ay laaj su fekkee ne tontu nga ma gëm la ndax danaa xam ne yow yonent bi yàlla nga mooy yonent ne ko laajal mu ne ko yow booy nelaw noo nelawee yonent ne ko sallallahu alayhi wa sallam suy may nelaw suma ñaari bët yi ñooy nelaw waaye suma xol moom du nelaw mu ne ko wax nga dëgg lii de moom lañ jàng ci tawraat mu ne ko lu tax nag doom léeg-léeg nga gis doom ni du kër ndaayam dara du ko ni du ci kat baayam léeg-léeg nga gis doom joo xam ne dana ni du kat baayam waaye du ni du kër ndaayam dara de yonent ne ko sallallahu alayhi wa sallam loolu li koy def mooy góor gi ci boppam boo xamee ne wéet naag jabaram bañ ànd képp koo ca xam ne sa ndox moo njëkk a génn parce que góor gi ndoxam maa ngi génnee ci ndigam jigéen ji ndoxam maa ngi génnee ci saqi baatam léegi nag soo xamee ne ñoom ñaar ñi ngi booloo boo xamee ne kii nga xam ne moom la ci ndoxam njëkk a génn nga xam ne fi doom ji war a placé ndoxam moo fa jëkk xam nga bu boobaa ki mujj ñëw bu fekkee ne góor gi moom la ndoxam jiitu jigéen ji bu dikkee ndoxam ci kaw ndoxam góor gi lay nekk léegi nag bu boobaa doom ji baatinam kër baayam lay nidu waaye saahiram nag ci jëmm ji yaram wi nag kër ndayam lay nidu su fekkee ne yàlla def na ndoxam jigéen ji it moo jëkk ci palaat bi nga xam ne fa la doom ji tëdd ndoxam góor gi dikk tegu ci moom xam nga bu boobaa ndoxam góor gi mooy féetee kaw googu mooy féetee kaw moo tax doom ji bu boobaa baayam lay gën a nidu ak i bokki baayam su ko defee nag ci wàllu jikko nag yaayam lay gën a nidu ndax ndoxam yaayam mi bi nga xam ne moo ci la soro kooku moo faree suuf su ko defee nag waaw képp koo ci xam ne kii moo kawe rek su ko defee mooy faree suuf déggu sax ki faree suuf daal jukkoom ji moom la doom ji xamee waaye ki faree kaw nag jukkoom ji melaw bi comme laay wax melaw yi moo lay xamee léegi nag moo ko defee mu dellu ko laaj mu ne ko dëggal nga mu ne ko dama bëgg it ba tey nga xamal ma Israël mooy yonent Yaaqooba lan la façon ci boppam bu ko defee mu ne ko yàpp gileem de la xaraamaloon boppam ak soowam gileem loolu nag mooy yonent yàlla Yusufa daa di yonent yàlla Yaaqooba dafa feebar boo xam ne dafa métti lool mu daal di nisar suburu yàlla saafara su ko defee dana baxi ñam wi nga xam ne moo la gën a bëgg te booba ñamu gileem yàpp gileem la gën a bëgg li nga xam ne moom la gën a bëgg ci naanit mooy soom gileem mu ne ko loolu de wax nga dëgg waaye nettali ma waa aljana buñ duggee aljana lan lañ leen ganalee nga xam ne moom la leen jëkk ganalee yonent ne ko waa aljana buñ duggee aljana reesu jën aw jënu mag reesam ca la ñuy njëkk a lekk mooy seen ngan gu jëkk bu ko defee mu ne ko dëggal nga bu ko defee nag mu ne ko des na benn laaj mu ne ko benn laaj bi ban la mu ne ko dama bëgg nga waxal ma ki nga xam ne kii moo leen di andil waxyu gi malaakam ne moo leen koy andil yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam jibril bam ne ko jibril mu ne ko yàq nga wax ji jibril ñun mooy suñu noon xay wi ñu dal yëpp ci suñuy bokk jibril la ñu ko teg kon ñun jibril moom suñu noon la su fekkoon ne mikaayil nga wax de ne mokaayil mi nga xam ne mooy andi wërsëg bi nu ko noon danañ la gëm waaye jibril nga xam ne tattadi mbugal yeeg xalako yi nit di def ak kër yi ñuy rappal ak yëpp jibril moo ko andi bu ko defee Seydina Omar ibn Khattab daal di ne ko moom Abdullah ibn Suriya moom jibril naka la mel ci yàlla mu ne ko jibril mi ngi ci ndeyjooru yàlla mikaayil mi ngi ci càmmooyu yàlla Omar ne ko loolu bokk na ci mu waafaqaat Omar yi Omar ne ko bon nag képp koo xam ne gannaaw jibril mi ngi ci ndeyjooru yàlla mikaayil mi ngi ci càmmoo yàlla bon képp koo xam ne di nga ne jibril sam noonu la su boobaa yàlla sam noonu la malaaka mikaayil mi nga wax ne sab soppa it booba sam noonu la loolu tax mu ne fa innahu naka moom nasalahu wàcce na ko xalaa qalbika ci sa xol bi ni laay ci ndigal yàlla musaddiqan di dëggal lima bayna yadde yi li nga xam ne moo ci jiitu waxu daan mu nekk aji jubal wa busra daa ji bigal li moom ne way ñeel way gami de buur nag ne ma ngay dëggal waxe Seydina Umar ibn Khattab ja radiyallahu anhu ne man kaana
ku nekk na hoddoon di noon ñeel lilaay ñeel yàlla wa malaayika yi di malaakaami wa ruliyaa yonantami wa jibril ak jibril wa mikael ak mikael fena la naka yàlla hoddoon noonu la lil kaafirina ñeel xéefari wala xad anzalna wàccee nañ ilayka jëm ci yow Muhammad ayatin ay lay ayatin ay tegtal bayinaatin yu leer loolu mi ngi wàcc ci Abdullahi ibn Suriya moomu da bés dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko andiloo ñu tus nga fi andiwut bu ko defee nag yooyu yàlla daal di tontu daa ne wala xad anzalna wàccee nañ ilayka ci yow ayatin ay laaya bayinaatin yoo xam ne dafa leer wa maa yakfuru du wet bi ci moom ilaal faasiquna lu may faasiq yi de faasiq mooy kuy dem ba xam ne ak mooy yàlla am sax du ko nëbb bur na nag awa kulama haadu ndax ñoom saa ñu fasante coloré rek haadan ab coloré na ba soo dana ko sànni fariqun ab kuréel min ñoom bal am kay aksaruhum lépp ci ñoom laa yu'minuuna gëmuñ de wala ma jaahum ba nga xamee dikkal na leen rasulun yonent mi neen di lay bay ko ci yàlla te kooku mooy yonent yàlla Muhammad musaddiqan daa ji dëggal lima maahum li nga xam ne maa ànd ak moom nabata sànni na fariqun ab kuréel min alladina ji ñi nga xam ne amano gëm nañ kitaaba laahi téere bi yàlla bi de tawraat nga xam ne mooy seen téere sax dañ ko sànni ca wara asuurim ci seen gannaaw kaanahum dafa mel ni sax ñoom laa yaxlamuuna xamuñ de mosuñoo xam de wa tabaxoo ñu topp nag maa li nga xam ne te loo mi ngi koy jàng shayaatinu seytaane ala mulki Suleymaana ci nguur ak Suleymaan ci njabar wa maa kafara te njabaru doon Suleymaan walakin li fi nekk sayaatina kafaroon ñoo doon njabar de joali moo ne di xamal naa sa nit ñi séera njabar léegi bon mi ngi mel ni ku bëgg a jàll ci yonent yàlla Suleymaan nga xam ne seytaane yi dañ daan tàcc dégg ci moom bu ko defee nag doole ci ay fen yu bari bu ko defee buñ dikkee jox ko bu xaaba yi nag def ko ay téere loolu nag siiw na ne jinne yi dañoo xam xaybu bu ko defee nag yonent yàlla Suleymaan daal di mboolem téere yi nga xam ne bu xaaba yooyu bind nañ ko daal di ko nangu ci ñoom li jinne yi xamee woon yëpp mu nangu ko ci ñoom parce que yonent yàlla Suleymaan bokkoon na ñi nga xam ne xilif na àddina yëpp jinne nit bam ko defee nag mu suul ko bam ko suulee nag bi nga xamee ni yonent yàlla Suleymaan génn na àddina léegi nag jinne yi daal di ko tax dal bu xaaba yi téere yooya ñi génnee ko bañ ko génnee na fekk ay jabar yu bari daal di wan ko nit ñi nag ne leen seen ngeen jabar yi mooy li nga xam ne moom la leen Suleymaan xilifoon de ñi daal di bañ nag téere yonent bi yàlla daal di wax nag ngir dañal Suleymaan ci loolu ak tontu yahuud yi ci li nga xam ne dañoo wax ne xool leen Muhammad ndax yahuud yi booba dañoo wax ne seet leen Muhammad ndax moom mi ngi wax Suleymaan te Suleymaan duhutoon ab yonent am jabarkat la buur nag moo tax mu ne wa maa kafara mos sa njabar Suleymaan lu tax mu andi ci baatu kufru mooy njabar ku koy def rek yaa ngi jëf-jëfi xéefar watta ba ñu topp maata loo la nga xam ne mi ngi koy jàng sayaatin ala mulki Suleymaan ci nguur ak Suleymaan de te it kat wa maa kafara njabarut Suleymaan walakin li fi nekk na sayaatin seytaane kafaroona ñooy njabar de yuallimuuna ñi nga xamal naa su nit ñi seera njabar bi mu maa unsila ala wàccee nañ ko ala malakay ni ci ñaari malaka yi de ko ci mbiram njabar la bi Baabila ca Baabil ñooñu noonu dañ leen a xamaloon njabar ñooñ mooy ñan loolu mooy ca digg Iraq foofu lañ noonoon de mooy Haaruta ak Maaruta ñaari malaka lañ yoo xam ne ñi ngi bokk ci malaka yi xiwe yi waaye nag xamaluñ kenn njabar lu may bata ñu ko wax xamalee ne lii kat fa lay jëriñ loo tax mu ne wa maa yu'allimaani xamaluñ min ahadin ci kenn hatta yaqula lu may bata ñu waxee ne innamaa nahnu ñu ko nun fitnatun am natu lañ rek de bu ko defee yàlla daf leen a wàccee ci suuf ñuy jàngale njabar di ko xamal way njabar yi léegi nag jàng njabar booba du laay maanaam jàng njabar gi la doon leen ko yàlla di sante ñu jàngal ko nit ñi mooy jamono booba njabar dafa bëri su ko defee buñ leen jàngalee njabar bañ xam ko lépp loo xam ne dikk na di njabar rek yow mi gëm yàlla da nga xam ne lii du dëgg ak njabar la bu ko defee nga mën koo gëm ni kii nit koo xam ne da nga gis mu jël paaka mel ni ku koy sol ci gémmiñam
di xotti wala mooy jam boppam wala gannaaw mbaam nga duggee ci génne ci gémmiñ ga yu demee noonu su ko defee loolu boo ko xamee bu ko nit defee da nga xam ne lii du xar baax ci yàlla waaye ak njabar rek la looloo tax mu ne yi ka jaana bala ñoo xamal kenn rek danañ ko wax ne inama nax na ñaka ñun finna lañ falaa takfur bul weddi de fa yataalamuuna ñi xamlu minhuma ci ñoom ñaar muy xaabila muy xaaroota maaroota li ñu xam maa yufriqoona li ñuy teqalee bi ci moom baynal mari diggante nit wa zawji ak jabaram da nga gis nit koo xam ne dafa amee jabaram jabar ji bëgg ko mbaa mu bëgg jabar ji yow ci sa bopp nga jabar leen liggéey leen ba fexe ba tàqale leen wala lu demee noonu koo xam ne kii daa wurul laa bëgg nga jabar ko ba nga xam ne loo wax mu ne waaw wala nit ki lam bëggoon nga dëddale kaw moom ba nga xam ne lépp lam bëggoon dootu ci bëgg dara wala def nit benn nga def ko ci diggante ñaari xarit wala def ko ci ay dëkkandoor dañ koy def sax ci diggante doom ak wajuram loolu la wax ne daa nañ ko xamle waaye loolu lépp nag dañu ngi koy def rek ni xamal leen ne lii kat bu ngeen koy jëfee waaye dañu bëgg ngeen xam ko ba kenn du leen mën a nax ndax dañoo wax ne jamono sart na jamonoy léegi jéem a jàng ba nga xam ne kenn du la mën a nax boo munta naxe it da nga mucc ci ne la nax dafa baax wala takfur bul weddi fa yataalamuuna ñu xam ne minhumaa ci ñoom ñaar maa yufriquuna lu ñu tàqale bii ci moom baynal mar'i diggante nit wa zawji ak jabaram wa maa hum waaye nag déet ñoom bi daariina di mën a lor bii ci moom min ahadin kenn ilaa bi laay lu ma ci ndigal yàlla de wa yataalamuuna ña ngay xam lu nag ñoom maa loo xam ne maa yadruhum lu leen lor ña ngay xam lu leen lor wala yéen fa moom tuddu leen jëriñ ndax xam-xam boo xam ne fa lay lor te dootu jëlee jëriñu booy boo dem ci xam-xam boo am njëriñ wala ka daal li moo xamoon nañ ne la ministraawu képp koo xam ne weccee na dundawaat na bi laaxira ci àlaaxira maaloo de di ñeel ko ëllëg ci àlaaxira min xalaaxin ci benn cit la bi sa ma bon na maa saraw la ñuy jaayee bii ci moom an fa soon seeni bakkan law kaanoo doonte nekkoon ne yàlla mën a di xam de walaay buñ xamoon nu ko noon liñ jaayee seen bakkan duñ ko def de bon seen bakkan dañ koy jaay yàlla da bañ ko jaay seytaane de amano lawla anum daga du doonte ñoom amano gëm nañ wa taqoo ta ragal yàlla topp ndigal yàlla bayi tere yi bu boobaa danañ xam ak fay de te la mosoo batun ak fay mi ne di laay gu baye ko ci yàlla xayrin moo gën law kaano doonte nekkoon ne yàlla moo di xam de yaa ayyuhal lazina amano yéen gaa yéen xam na gëm ngeen laa taqulu bu leen waxate baatab raahina maanaam baatab raahina yahudi dañ ko doon ko wax te raahina bu fekkee ne ci langu yahud la raahina mooy suñ dof bi ñu dikk di xoo yonent bi naan ko raahina te fekk ñoom suñ dof bi la loolu lay firi waaye bu fekkee ci arab la nag mooy sàmmuñu waaye bu fekkee ci seen lang wala ñoom raahina suñ dof bi léegi nag ñi ngi wax yonent bi raahina ah léegi nag jullit yi it ndeysaan ngir bëgg seen bëgg yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ñu topp ko naan raahina bu ko defee nag yàlla nag xeelee ci jullit ñi ne leen raahina ji nga xam ne moom la yahudi yi wax kooku suñu dof lay firi rek firiwut raahina gi ngeen foog yéen bu ko defee mu ne leen nag bu leen waxate raahina lu ngeen wax waxooloo wax leen ne unsur naa xool ñu bëtab yërmande waas moo ta ngeen dégg walil kaafiriina ñeel xéefari asaabun bëgg alimun ba jaaji mat maa yowa du ngeejuhut la si na kafaroo gaa yeen xam ne weddi ngeen bëgguñ min ali kitaabi wala mutrikin du jaaga ñiy bokkaale ali kitaab mooy ji ñu jox tawraat ak linjiil nit yi yonent yàlla Muusaa ya ak nit yàlla Iisaa ya ak Daawuda yu mel noonu mutrikoona nag mooy yi nga xam ne añuy jaamu xërëm ñoo ñëpp de bëgguñ an yu na sa la ñu wàcce aleykum ci yéen min xayrin ci génn waxyu mi rabbikum bàyyee koy seen borom de walaahu yàlla yaxtasu dana jagle bi rahmati ci yërmande wala bi ci waxyum man isaa ko neex walaahu yàlla sul fa li mooy borom ngëreel asiima raaji màgg de maa nan sax min ayatin aw nun siha naati bi xayrin minha aw mislaha loolu sababu wàccam mooy laaye bi mi ngi wàcc ci yahudi ak xéefar yi dañu commencé di jam l'islam ne alquran laaye dafay dikk ba mu yàgg mu folli ko bu ko defee beneen laaye ñëw folli ko ñu ne nag loolu bu fekk ne wax yàlla la follee ko di jaam te lii nag li muy tegtale
mooy seen rëy rek seen réer gu ëpp moo tax muy tegtal loolu parce que folli am na ci ñetti xanam am na aaya boo xam ne dañ folli njàng ma ak xatte ba ni ki laay ji wàccoon ne asro radaatin maalumatin xad yu harim na laay jooju kenn gisatul ko ci alquran te xatteem it foleeku na bu ko defee am na bi laay bi boo xam ne dañ koy jàng waaye xatteem moom mi ngi dox xatteem nag mi ngi dox ñu folle ko ñu folle jàng ga bu ko defee folle xatte ba ak laay joo xam ne dañoo folli jàng ga xatte ba des fa lu mel ni cheikhu wa cheikhatu insana yaa farjuhuma batat maanaam mag mu góor moo xam ne am na jabar mos na am jabar wala mag mu jigéen moo xam ne am na jëkkër suñ njaaloo ñooñu dañ leen a war a jam ay xeer bañ dee ay ni bi nekk fi waaye lislaam ba léegi moo ci xatte xam na ay boo xam ne dañoo dindi xatte ba su ko defee jàng ma des fa mooy kutiba alaykum siyam kutiba alaykum isa hadra ahadukum mawtu in taraka xayra wasiyata lil walidayni nga xam ne dañoo wax ne képp koo xam ne dikk na ba dee ñëwal ko boo xamee xalal mën na ci am lum dénkaane jox ko ñaari wajuram waaye aaye boobu moom folli nañ ko lu tax aaye bi ñu folle ko mooy ñaari wajur dañuy donn ki war a donn nag wurta am dénkaane loolu moo tax loolu li koy tegtale mooy laa wasiyata li waarisin gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax waaye nag duut ne laa wasiyata li waarisin moo folli laay ji de ndax hadis mënta folli alquran waaye nag laay hadis bi moom dafa dikk rek di xam le ne loolu di xam le ne folli nañ ko rek de kuy doonu du mën a duñ ko mën a dénk maanaam ne nañ ko ci jox nangam sa baay daal soo ko bëggee jox nangam ci sa alal bul nekk ba xam ne yaakaaratoo ak dee bon aaye bi biral na le li yàlla wàccee moom ci nit ñi loolu biral na ko loo tax mu ne maanaam sax lépp luñ folli min aayatin ci benn aaya aw nun si wala ñi ko wàccee nga xam ne dañ ko wàccee buñ ko dindee itam naate danañ andi bi xayrin ci lu gën min ha ci moom aw mislaha wala kemam de alam ta alam xanaa da nga xamul ne ana laa naka yàlla xadiru ajaatan la ala kulli shay'in ci lépp lu ne mën naa folli mën naa teg mën naa dindi alam ta alam da nga xamul ana laa naka yàlla law ñaal na ko mulku samaawaati nguuru asamaan wala ata suuf yàlla ci boppam moom nguur ci asamaan moom nguur ci suuf boo yàlla moomu mooy soppati ko ni ko neex kenn du wut ci dara wa ma lakum de di ñeexee leen min doon laay wali yàlla min waliyin caaji wattu wala nasirin du caagane aji tere mbugal de yàlla rek moo leen mën a wattu moo leen mën a tere mbugalam itam jàng nañ mbiri njabar nag jàng nañ ne njabar lu xaraam la nga xam ne du ànd ak gëm yàlla mukk duga kéefar rek moo koy jëfandikoo tegtal ci loolu mooy njabar ak xéefar la yàlla dàq na njabar gi ci yonentu yàlla Suleymaan nee na yonentu yàlla Suleymaan njabarut ci kaw lii nag lañ war a xam ne kon malaaka yi nga xam ne yàlla wàcce nañ ci ñoom it ay yàlla wàcce na leen hon muy Haaruuta Maaruuta yàlla daf leen a wàcce pour ñu xamal nit ñi xayu njabar bu ko xamee rek muy bu ko defee dañ ci mën a dañ ci mën a mucc su ko defee nag Haaruuta Maaruuta moom baay mu ne wax nañ ci seen biir loo xam ne ci xisa bi loo xam ne nekkut ay israéliyaat rek la ñu jëlee ko ci bànn Israël boo demee ci nag lu mel ni jalaale ni loolu moom la andi waaye mu ne loolu moom wetut mu ne ndax xisa bi dañoo wax ne ñaari malaaka yooyu dañoo xas doomu aadama yi ngir bëri lu ñuy bakkaar lu ñuy bëri mooy yàlla bu ko defee yàlla ne leen man kat waaye ngeen xam ne bàyyi na ne lii xamul lii may wax nii bàyyi na ne téere yëpp moom la ñuy jàng waaye xamul ñun itam nag dañ koy jàng buñ ko jàngee xamle li nga xam ne moom leen sos dugal ko ci xiso wi taxamu ci su ko defee bu boobaa loolu danañu gën a xamal alquran bu ko defee ne baay bi waxee loolu ne yàlla na leen man doomu aadama yooyu dama leen a bind ci bànneex boo xam ne moo waral ñi mooy yàlla
yéen Haaruta yéen malaaka yi su fekkoon ne li ma def ci doomu aadama yi ma ko def ci yéen nu ko noon tim li dal doomu aadama yooyu dana leen dal su ko defee mu ne malaaka yi ne ko déedéet ñun loo ñu mën a def loo mën a def ci ñun lii du ñu dal bàyyi nag ne lii ku de xam na ne xamut yàlla ci boppam malaaka jënoog moom yàlla wax ba pare malaaka ne ko déedéet loolu xamut nanga moo am mu ne loolu malaaka du ko wax yàlla xam nga loolu moom wax dëgg lu neex a gëm la boo nga waxee ne ñu ne borom yàlla def na leen léegi nag tànn leen ci leen ñi gën a baax ci yéen ngeen tànn ko ñu daal di tànn Haaruta ak Maaruta ñu ne boobu ñooñu ñoo gën a baax ci malaaka yi bi nga xamee ne tànn nañ Haaruta ak Maaruta nag yàlla def ci moom bànneex yi nga xam ne doomu aadama xam na ko def ci ñoom bànneex ab sëy ci diggante góor ak jigéen ba nga xamee ne loolu xam na nag def ci ñoom bànneex ab booloo daal di wàccee leen ci suuf daal di leen digal ne leen nag léegi yéenee xatte ñooñ suuf bu leen ray bakkan nag bu leen njaalo bu leen xatte ci mooy li yàlla wàccee bu ko defee ñëw ne ñu wàcc commencé di xatte nit ñi bi nga xamee ne guddi ñëw na ñi daal di jàng seen tur ismalaay asam buñ ko jàngee rek daal di xéeg ci asamaan bu bësetatee ñi dellu ñëw daal di commencé di xatte nit ñi noonu ci lañ ne bu jant sooyee rek ñi daal di dellu ba benn bés nag am na si ndaw soo xam ne mi ngi xuloo ak jëkkëram bàyyi ñi meroo bu ko defee ne ñu dikk ci jëkkëram pour ñu dikk ci Haaruta Maaruta pour ñu xatte leen bu ko defee ñu ne kenn ci ñoom daal di xool ndaw si rafet lool mu daal di gëstu moromam ne ko waaw yow li ma gis ci ndaw si gis nga ko am mu ne ko gis naa ko kay mu ne ko lu ciy pexe nag mu ne ko nañ ko fexeel bu doon dëgg ñu ngay bëgg a yàqule su ko defee nag bam ne nañ ko fexeel mu ne ko fexe yàlla dafa métti mbugal de bu ko defee kale na nañ ko fexeel daan na huwa xafoorun rahimun yàlla jégale kal la te yërëman la mu ne nag ñu daal di sàkku ndaw sa bañ lu mooy ne daal lim nangu ñaateel ko li nga xam ne li daal bu ko defee ñu nangu mooy ne dañ ko xaateel na jëkkëram moo ko tooñ ba mu waxee loolu mu ne ndaw si ñaateel ko loolu su ko defee it mu ne leen fokk si ngeen naan sàngara bu ko defee ñu jël sàngara sa naan saa yoo xamee ne nag bëgg na ñoom mooy yàlla rek kenn ki dana wax ne yàlla ku tara mbugal la waaye kenn ku ne ko yàlla jégale kal la te loolu moo am yàlla ku tar mbugal la waaye yàlla jégale kal la su ko defee nag ba loolu xamee jigéen ñi ne leen lii it duma doy fokk suma jëkkër ji da ngeen ko rey ñi daal di rey jëkkër ja ñi daal di ko fexeel ne ko léegi ne ñëwal ndax liñ bëggoon ci li nga bëggoon yëpp defal nañ la ko mu ne déedéet doyegut de li ngeen ma war a defal pour ngeen mën a ànd ak man loolu doyut fokk si ngeen su jootal xërëm bi bu ko defee ñu su jootal xërëm ba bañ su jootal xërëm ba nag xam nga liñ doon leen tere yëpp fi ne def nañ ko bu ko defee nag bañ jékkee ba guddi ndaw si ne leen bala ma leen a jox sama bopp léegi da ngeen ma waxal turu yàlla wi nga xam ne moom ngeen di wax yéeg loolu daal bu ngeen ma ko waxalee su boobaa moom danaa leen jàppandal sama bopp ngeen def la leen neex su ko defee ñu waxal ko tur wa bañ ko waxalee tur wa rek ndaw sa daal di jàng ko daal di naaw xéeg moom ñu ne biddiw yi nga xam ne mooy biddiw bi nga xam ne mooy biddiwu suharatu ñu ne biddiw boobu moom la ba ci suñ bés bi baay bi waxee di def na xaaka saa yaquluna nii lañ ko waxee ñoom mu ne nag ba guddi dikkee ñu def noonu waaye seen nga bàyyi fii lim ci teg mu ne wa huwa kasbun laa asla lahu mu ne lii fen la de xamut benn cosaan foofu nag tudd nañ fi xañaan nag mi ngi bokk ci bàkkaar yu mag yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ko xañaan gi dafay lekk jëfam yu baax comme le safara di lekkee mat ndax aja xañaan dafay weddi xéewal ak yàlla maanaam ni yàlla defee la wax ne wurtaam aja xañaan dafay mel ni dafay askan yàlla ci tooñ ndax bu nit ki bu ko yàlla joxee dara nga ne lii wuru koo xam bon yow fi ne juumloo nga yàlla bu ko defee muy noonu koo xam ne wàllu yàlla la te loolu yëpp mi ngi lottal kattanal yàlla
yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam ki xañaan kooku du nekk sanga mukk in doomu aadama nag dañ ko bindi ci bañ toppe doo fekk kenn koo xam ne bëgg naa topp ku mel ni moom lu may rek dana xam lu ko waral la ko waral nag jamono boo xamee ne nit ki ànd naa nit ki la ko waral la mu àndee moom bu jeexee rek dootu bëgg a ànd ak moom koo gis muy ànd rek am na loo xam ne moo tax muy ànd ak ki muy bëgg a àndal képp koo xam ne kii nag loolu noonu ñuy def bañ na ko mi ngi mel ni mi ngi bañ topp gi nga xam ne moom la ñuy topp yàlla yéen mi ngi koy bañ ndax doo fekk nag aji tooñ mukk lu may tooñkat bu ne fay mel ni moom lañ tooñ loolu nag ko xañaan moo ko gën a def ndax ko xañaan lu tax jamono boo defee dara ca lam kam xañaan lor ga yëpp dafay daal di dellu ci moom su ko defee mu doole xañaan loolu moo am léegi daal maanaam ko xañaan de niñ ko mën a misaale mooy saa yoo defee dara mu dellu ci moom bu ko defee mu doole xañaanam danga ko fekk na muy aji mer toujours misaalam nag bàyyi ne misaalam mooy koo xam ne dafa jàpp aw doj mooy aji xañaan ji dafa ngëb doj wi bi mu ko ngëbee di ko sànni nit bëgg a damm loxo kooka saanoo wañeeku dama am loxoom moom su ko defee mu dellu sànnihaat beneen doj bëgg a damm tànk kooka saanoo wañeeku daggu tànkam bu fekkee ne wala mu sànni beneen yoon bëgg a luqi bëtam kooka saanoo daal di wañeeku dal ci bëtam mu luqeeku fu mu toll de di gën a mer maanaam lim ci nam mooy ki nga xam ne nga ko xañaan te deful la dara waxul la dara foo toll ci moom rek gis yàlla di ko may ay xéwal yoo xam ne ngay doolee xañaan bu bàyyi ngi nettil ba tey ne mu ne xam na benn buur ci buur yi yoo xam ne benn borom xam-xam daf doon ko dikkal borom xam-xam bi nag ko xam dara jëla ci buur bi jamono boo toogee moom nag bu mu toogee moom la muy wax buur bi mooy rafetalal ci ku rafetal jëm ci yow waaye képp koo xam ne fay def lu ñaaw te fam ya doy na ko baxee ko léegi nag mu ne xam na waajoo xam ne dafa xañaan di dëkkandooram palaat bi nga xam ne moom la xam ci buur bi moo ko métti moo daal di dox nag jëm ca buur ba bam demee ca buur ba ne ko diw mii de nga xam ne yaa ngi koy jegal sa bopp waaye dafa wax mi ngi wax ci yow waajoo xam ne ju bon a bon la dafa wax ne yow buur bi sa gémmiñ gi fa xasew buur bi ne ko loolu nan laa koy mën a xamee mu ne ko bu jëlee bu jëlee ci yow rek xoolal ni muy def léegi xañaan kat bi bi mu defee loolu daal di xoo waaji xaritu buur bi daal di ko invité jox ko ñam yoo xam ne am na ay soble ak i laaj ba muy lekkat ba pare rek mu ne ko buur bi ne nga xëyu ko jotut a raxasu jotut a defaru su ko defee nag waaji daal di dem bi nga xamee ne dem na buur bi di wax ak moom mu ne ko rafetalal képp koo xam ne fay jëf jëm ci yow tanga ba ku ñaaw kuy def lu ñaaw nga bàyyee ko moom buur bi ne ko jege ma bam ne ko jege ma mu di ko jege te xam ne moom mi ngi xeeñ xeet yu naqadi yooyu mu jël morto taf ci gémmiñam su ko defee buur bi mu ko gisee te nañ ne ko wax na ne sa gémmiñ gi dafa xasaw mu daal di foo ne bon loolu dëgg la buur bi daal di mer daal di bind ci loxoom te jamono bu daan bind daf daan maye lu muy maye rek lay bind ci loxoom waaye buy leneen keneen ne koy bind mu daal di ji bind loxoom dem jox ko waajoo ji nga xam ne moo doon rambaaje mu jox ko benn liggéeykatam ne ko demal boo ko demee nga jox ko leetar bi te taxaw déglu ko ndeka buur bi lam def ca leetar ba mooy kooku noonu andi leetar bi bu diggee dagg leen baatam fees ko jël der bi sol ko ci xetax bam fees ngeen andil ma loolu laa ko digal te fekk na bu ko defee nag bi nga xamee ne waa ji génn na rek ki nga xam ne kii moo doon ko rambaaj bi ko xañaan boobu ne ko may ma leetar bi foog ne leetar bi xalala ci ne te bu fekkee ne leetar bi xalala ci ne su xàggee ca buur ba leetar bu xàggee ca kam kay jox ne ci buur bi laa bayee ko moo la jox lii dana ko jox te xalal ja bi nga xamee ne xàgg na ba joxe leetar bi rek borom leetar bi jàng leetar bi ba pare daanaka buur bi kat daf ne naa la rey fees la sat bi ma sotti xetax mu ne ko dee waxul ma de dafa am kum yónni woon kooka man ci moom laa jëlee leetar bi mu ne ko man ki andi leetar bi la ma wax bu ko defee mu daal di ko rey daal di ko fees jël der ba def ci xetax yónnee ko su ko defee nag xarit bi nga xam ne mooy borom xam-xam bi daal di dikk mu ne ko luy sa mbir mu nettali ko xisa bi ni mu demee
mu ne ko buur bi ne ko waxoo woon ne suma gémmiñ gi dafa xesaw mu ne ko maasallah muy wax loolu bu ko defee mu ne ko bon kii def lu rafet ci yow nanga ko def lu rafet loo man waaye kii def lu ñaaw mbaay muy wax lu ñaaw lu mu mën a wax rek bàyyee koog yàlla loolu mu ñun ñi loolu ci lañ war a jàngee pour suñu àddina mën a xéwén buur nag ne am turi doona ndax yéen da ngeen a bëgg antataloo ngeen laaj rasulukum seen yonent bi kama su ila comme nañu laajoon Musa yonent yàlla Musa ndax da ngeen a bëgg laaj yonent bi li nga xam ne moom na laaj Musa sababu laay bile mooy waa Makka dañoo daje daal di dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko soo bëggee ñu gëm la nang ñu yaatalal suufi Makka nang ñu toxalal doj yi suñ suuf si nañ ko du suuf si tàlli nga defal ñu safa lépp mu nekk wurus nga dekkal suñ maamee na ci Xusay ibnu Kilaab bokk su ko defee bu dikkee ay malaaka ànd ak moom ñu seede ne yow yonent yàlla nga loolu daa boo ko defee ñu gëm la moom la buur di wax na ne am turiidoona ndax da ngeen a bëgg an tasaloo ngeen laaj rasulukum seen yonent kama su'ila comme na laajoon Musa min qablu ci njëkk de wa man yatabadali képp koo xam ne xottu na kufra xéefar bil imaan ci gëm yàlla maanaam gëm yàlla nga war a xam képp koo xam ne jël nga gëm ak kéefar nag xuutal ko fa nga xam ne fa la gëm yàlla nekk bu boobaa faqad dara kooku dee réer na sawa asabila yoonu jub képp koo xam ne bàyyi na topp na yoonu kéefar bu boobaa kooku dee yéen mi nga xaw réer yoonu jub réer na ko ndax mi nga xaw yoon woo xam ne du ko jariñ dara képp koo xam ne yàlla bëgg na ci moom gam yàlla balam koo sàkku sax yàlla jox ko buur ne wada ngeeju na kasiinu lu bari mina ahli kitaab ci waa ahlu kitaab law yoru doona kom doon te mën nañ leen a delloo ba min ba di imaan ci gannaaw bu ngeen gëmee ku faaran ngeen nekk xéefar loolu na ñu ko def hasadan ngir xañaan min an ne daal futim lu may ci seen bopp de maanaam xam nañ ñoo xam ne ñu ngi ci xéefar yi di waa ahlul kitaab ngeen xaritoo leen te seen pexe yépp mooy yéen jullit ñi ñu delloo leen def leen ay yahud mbaa ñu def leen ay nasaraan waaye bëgguñ ngeen far ci jullit de lii sababi wàccam nag mooy ku mel ne Ammaar ibnu Yaasir ak Bilaal ibnu Rabaa dañaa daa def ne buñ demee rek ci xare ba nga xam ne jógee nañ ci xare ba dañuy romb benn kanisa maanaam benn barabu yahud bi boo xam ne buñ leen rombee da leen déglu seeni waade gi liñ ci jublu ba xam dañu war a mën a wax dëgg koo xam ne danañ ko dégg loo xam ne dana leen gën a gëmloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yahud yi nag bi nga xamee ne gis nañ loolu ñu di leen déglu su ko defee ñu foog ne nag ñii dañoo xemem dugg ci seen diine pour ñu murtat bu ko defee ñu commencé nag di leen xoo jëmee leen ci seen diine di leen xen ci murtat bu ko defee xamaar na leen waaw fecc kolore nu mel ci yéen ñu ne ko fecc kolore de ni mel ci ñun mooy bàkkaarab ku rëy nit mu ne ko ñun nag dañoo kolore àntoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dañ ko topp suñ gutti dund boor ne wadda ngeeju ne kasirun lu bari min ahli kitaab ji waa ahlu kitaab law yoru doona kon bu fekk ne man nañ leen a delloo min ba di imaan ak ci graaw si ne gëm ku faaran ngir ay ngeeni way weddi hata dan ngeen ngir xañaan min andi atisrim bàyyi ko ci seen bopp min ba di ma ci gannaaw boo xamee ne tabayyana bir na lawum ñee leen ala xaqu dëgg gi de gannaaw boo xamee ne da xam nañ dëgg gi ci yonent Yàlla Muhammad waaye yéen jullit nag faafu dee leen baxale wasfahu dee leen jëlee hata yaataya laaw ba yàlla andere bi am di ci mbiram ba gannaaw gën a la xare xam lekk ci xew ci xare door ci xew inna la naka yàlla xadir waajaata la ala kulli shay'in ci lépp lu ne waaye nag na ngeen muñ ba mbir na ngeen muñ te jëlale ba yàlla dikka mbiram loolu moom dañ ko folli moo waral ñi dem di xeexi waa xiimoo na ngeen taxawal salaata julli waatoo na ngeen joxe zakaat asaka wa maa tuqaddimu lépp loo xam ne jiital ngeen ko li anfusikum ci seen bopp nga xam ne seen bopp ngeen ko defoon min xayri jiw tajiduhu da ngeen ko fekk yoolam ba da ngeen ko fekk ante laay fa yàlla inna laa naka yàlla basiirun aji gis la li ngeen di def te dana leen ko fay Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu anhu ci jamonoom mi nga xam ne mooy xalifa benn bés rek war na ànd ak mbooloo ñu ne ñu nga jëm Baqiya mooy dugoo fu Madina bi nga xam ne ci lañ ku dee ci lañ lay suul Seydina Omar dem ba àgg ci ñoom daan na leen xam ngeen lu xewam yéen ñi tëdd fii
li xew seen gannaaw moom laa leen di xamal seen kër ya kat séddale nañ ko seen halal ya séddale nañ ko seen kër ya ñu ne nit dëkkoo nañ ko seen jabar ya ñu ne nit jël nañ leen ñi seen jabar lii rek a fa nekk dara xewul lu may lii moom waxam ñaare duy neex bi nga xamee ne wax na loolu Seydina Omar borom kimtaan la woon xam kaddu gu ko tontu ca bàmmeele ne ko liñ jiitaloon yépp de fekk nañ ko fa li nga xam ne baxoon nañ ko gannaaw na ñàkk nañ ko xam nga loolu mooy di nga umaa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Llaahi wa qaalu ñoom yahuud yi wax nañ ne lan yadxula du dugg daal jannata aljana ilaa man kaana nare koo xam ne nekk na huudan di yahuud aw nasara wala nasaraan maanaam nasaraan yi yahuud yi dañoo wax ne kenn du dugg aljana ku duwut yahuud nasaraan yi wax ne kenn du dugg aljana ku duwut nasaraan yahuud mooy ñi nga xam ne ñoo duppoon yonent yàlla Muusa waaw bu ko defee benn xaaj nag ñoom bi yonent yàlla Iisa dikkee dañ ko weddi ne yonent yàlla Muusa keneen ñëwut gannaawam bu ko defee nasaraan mooy ñi nga xam ne gannaaw gi ñoom bi yonent yàlla Muusa bi yonent yàlla Iisa dikkee gëm nañ ko nasaraan najaraane yi ñoom ñoo di kon ñoo ngay te yonent bu ko defee ba xam ku ci xëy ñu ne nag képp ku du nasaraan du dugg aljana loolu nag buur ne tilka looyu nag amaan yihum seen ni bànneexi bakkan lañ ko waxee rek xul waxa yow Muhammad ne xatu andi leen burhanakum seen lay yi ngeen wax ne ku duut yow wala ku duut nasaraan du dugg aljana yéen ko wax andi leen seen lay in kuntum ne nekk saari xine di wax dëgg buur teg ne balaa ahankay manaas lama képp koo xam ne jébal na wajoo jëmam lilaay ñeel yàlla waxuwa tam mbir moom moo sin ma ay rafetal di weetal yàlla fa loo ñeel na ko ajroo yolam inda rabbim jëm ci seen borom wala xawfun déet benn xeet ragal xaalib di ci ñoom wala moom du caagee noom yasu noonu ñuy jàqre l'islam ak liimaan ak lisaan kooku mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn góor ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne bi muy dox gisuñ jiixitam dañoo dikk rek fekki mu yegg si taxaw toog ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sukk ci kanam yonent bi jël ñaari loxoom bi mu sukkee jël ñaari loxoom teg ko ci ay lupam daal di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay laaj shahadatu an laa ilaaha illallah bu ko def mu ne ko lan mooy lislaam mu ne ko nga seede ne man yàlla kenn la te man yonent bi yàlla la taxawal julli joxe asaka xoor weeru koor xaj ne nga yàlla ba ci ko man waa ji ne ko dëggal nga waxal ma lan mooy gëm yàlla mu ne ko gëm yàlla mooy nga gëm yàlla gëm malaaka yi gëm téere yi gëm yonent yi gëm bés bu mujj gëm dogal nag tey mooy li nga xam ne moo gën a të daanaka doomu aadama yi safaan bu leen dal rek am na ñoo xam ne danañ am kuñ ko hen duñ jàpp mukk ne yàlla mi leen andi di leen dundal moo leen teg leen teg waaye ba mu waxee loolu waa ji ne yonent dëggal nga saaba yi nag li ne xiim mooy ki nga xam ne dafay laaj ba pare te la yonent wax mu ne ko dëggal nga mais ni koo xam ne dafay tariloo yonent bi mu ne yonent bi nettali ma lan mooy lisaan mu ne ko lisaan mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis bam ne ba mel ni yaa ngi koy gis rek lañ xam ne gis gi war naa am waaye gis gi daal gis yàlla daal ni muy tëlee mooy nga nekk fa ba bëgg koo gis waaye boo fa nekkatul moom nga xam ne yow nekkatu fa bu boobaa da ngay gis fay lam tàkkun bu nekkee mu ne ko boo nekkee doo nekku di ko gis rek moom mi ngi lay gis mu ne ko dëggal nga léegi nag kan lay bés penc bam ne kan lay bés penc nag yonent ne ko kiñ koy laaj gënu koo xam ki koy laaj wala na danaa la jox mandargaay bés penc mooy jamono boo xamee ne ab jéebéer mi ngi jut sangam boo xamee ne ay taare ñi ngi bëri ba nga xamee ne ab jéebéer dana jut sangam luy loolu mooy nit koo xam ne yaa ko moom xam nga booba jaama ngi xam ca jamono njaam la booba koo xam ne yaa ko moom su ko defee sanga bee ko moom di ànd ak moom parce que bu boobaa man naa jaxasoo moom comme ni muy jaxaseeg jabar loolu yoon sant na ko bu demee nag ba nga xam ne xam na ca ba xam doom su boobaa nag doom jooja gore na
goreel na yaayam bu ko defee te bu boobaa mooy sangab yaayam ndax doom ji mooy baay ji te baay ji moom moomoon doom ji mu ne ko it nag loo tax mu ne ko ba nga gis jébéer boo xam ne jut na sangam nga dem it ba nga xam ne gis nga ñu ñàkk ña nga xam ne ña nga xoon ca xàll ba nga xam ne daanaka xamuñu xoon sax luñ sol ci tànk neen daanañ ko def nga ña nga xam ne dañoo rafle nga xam ne sàmmkati gàtt rek la ñoon nga gis seen xalal bëri ba nga xam ne ña ngay def tabax yu gudd kenn ku nekk gën a gudd état sa morom loolu fa mel ni mi ngi bëgg a xeeg si mu ne ko bon bool loolaa boo ko gisee xamal ne bés penc ci jege si na yonent bi ne ko sa laal bam demee nag yonent na dabal leen ma ko ñi dab ko fekkuñ ko fa yonent ne leen sallallahu alayhi wa sallam ndax xam ngeen ko doon laaj ñu ne ko yàllaa ko yonent moo xam mu ne leen kooku de jibril la dafa dikkoon di leen xamal seen mbiri diina moo tax ku dugg ci bine diina lislaam wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah yoolam ca boromam mooy bés penci doo xam lu muy ragal doo xam lu muy tiit waqaalati yahudu laysati nasara ala sayin waqaalati nasara laysati yahudu ala sayin ñi ngi weddi xante waqaalati wax na yahudi mooy partenaire bi na biñ tuddoo Musa ne laysati nasara ni nekkuñ ala sayin de dara ci dara lañ nexul dañoo perte rek waqaalati wax nasaraan laysati yahudi nekkuñ ala sayin ci dara waxum ñoom yelloo na ña ngay jàng kitaaba téere bi nga xam ne wàccee na ci ñoom bu ko defee nag ñoom nasaraan yi bañ nañoo dëggal yonent yàlla Iisa su ko defee Muusa itam ñaan ak moom mooy yahudi bañ nañ li ma nekk moo dara waaye li kana nekk du dara yal nañu yàlla xamal dëgg boobaa ñaaw jom wallaahu yàlla yakum mooy xatte bay noom te diggante yawmal qiyaamati bés penc fii maa ci li nga xam ne kaano nekk na yaxtaali bu na di wute bii ci moom ndaxte nag xatte boo xam ne bés penc rek lañ koy xatte dëgg-dëgg loolu dalul xel nañ fexe rafetal mooy ci gën a am solo gannaaw yàlla mu ne bés penc lay xatte suñ wute gi te wute gi sax fi ne bëri na loolu dem na sax ba ci ay tarixa waaye yal nañ ci yàlla musal ñun wa man azlamu amul kenn koo xam ne ke moo dàq tooñ mi man a ci koo xam ne dafay tere masaajida laahi jàkkaay yàlla yi ak yu dara yu tudd fi aaj mo is moo tudd yàlla de jàkkaay yàlla ji nga di jaxaaye ku di tudd yàlla loolu dara gënu koo bon de loolu mooy jamono ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay def ci Hudaybiya su ko defee di umra ji ñu tere ko jàkka ji nekk doo bi dugg de mu ne am na ñu ne it mi ngi wàcc ci Room bi nga xam ne ñoom itam ñoo ràppal Baytul Maqdis waaye pour daal na ne ma naa sama kenn dàqatu tooñ mais man mën naa kuy tere masaajida laay jàkka yàlla yi an yu kara ñu tudd fiyaa ci jàkka ya ismu tudd yàlla wasaa muy dox nag fi xaraabe ci ràppal ko loolu moo tax wala bokk mel ne Abraha mi nga xam ne moom itam bëggoon naa ràppal Kaaba gi pour ne walaaka gaañooñu maakaan nekkul loolu ñaa leen an yee dox laa aji dugg ko ilal xaay bi ne lu may dañuy ragal de ngeen di nëbbu loolu moo tax booba la yàlla digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xaaye leen lii arab ci hijaar mu xaaye ko ñi nga xam ne ñooy tuddaloo xerem de loolu ñaa leen fi duniyaa ci àddina te ñun ak toroxtaane wala ñaa leen fi laaxira ci àllaaxira asa bu bëgg la xase mu daa ji métti de walillaahi al-mashriqu wal maghribu walillaahi ñeel ne yàlla masribu penku wal maghribu ak xarbu solo si laay xate laay ji mooy yoon yi ci boppam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xiblaam dañ ko soppi ndax yonent nekkoon na xiblaay dëgg-dëgg xiblaay xarte sax kooku mooy xibla waaye xibla jooju nag buñ ko toppee àddina bi du baax maanaam walillaahi mashriqu wal maghribu fa aynamaa tuwallu fa thamma wajhu llaahi yàlla moo moom penku yàlla moo moom xarbu su fekkoon ne xiyaas la ñuy seet nga xam ne du wul sariya bon foo julli rek mën ngaa jublu ndax yàlla ci boppam foo ne rek yaa ngi jàkkaarloo moom looloo tax mu ne walillaahi ñeel yàlla mashriqu penku wal maghribu ak xarbu fa aynamaa tuwallu fu ngeen mën di jublu fa thamma nekk na foofa wajhu llaahi
jëmmi yàlla mi ngi def xibla yàlla waaye teg na jëmmi yàlla maanaam lu tax jëmmi yàlla moo gën a manta mooy te wëj ko tax la wax maanaam bu fekkoon ne yàlla xam na xar-xaram ba boo jubloo xarfu yaa ngi jubloo moom kaaju sow mi ngi jubloo yàlla kenn day jublu ne ma nga jubloo yàlla kenn càmmooy ma nga jubloo yàlla kenn ci suuf sëgg ma nga jubloo yàlla ca xar-xaram bala kenn téen ma nga jubloo yàlla noonu la mel loolu nag mbir la moo xam ne fokk si rek dana am nit fu mu mën a jaar ba man ko jëriñoo moo tax bu fekkoon ne te dëgg-dëgg rek lañ ne ca haqiqa nu konoon foo mën a jublu baax na loolu tax moo wax loolu waaye nag walaa wa inna laa naka yàlla waatun aji yaatu la xalimun aji xam la waxaaloo wax nañ ne itaxada jàpp na laaw yàlla wala doon doom subhaanahu tunna wa sallam loo ñaal na yàlla maa bi samaawaati li ci asamaan wala daal li ci suuf ku nun lépp rek li ci asamaan ak suuf xaaritoona way toroxlu lañ loo ñeel yàlla moomu ba dewoon samaawaati mooy bi daa asamaan wala daa suuf way daa xadaa ndem dogo na am ran mbir fay na maa yàqulu ndax dafay wax loo ñeel ko kun fa yàkkoonu wa qaala wax na la siina ñi nga xam ne laa yaxlamuuna xamuñ law laa yu ko ne maanaa lu tere mu waxee ñu laaw yàlla aw taa dinaa wala mu andil ñu bi aayatun aay yoo xam ne tegtal yoo xam ne dana xam ne li ñu wax dëgg la ka saalika naka noonu xaala la waxoon la si ni ñi nga xam ne min la xawlihim min qabli njëkk leen min la xawlihim kam seen waxi te saa baat dafa niroo xuloobuhum seen xol xat bayanaa biral nañ laayaati laay li qawmin ñeen nit ñoo xam ne yoo ko noonu danañu hóolu inaa arsalnaaka ñun de yónni nañ la bilaa ci dëgg basiran daa ji bégle wa nasiran daa ji xuppe wala tasal bul laajati xanaa taa bi jahimi ci borom jahimi de borom safara yi wala tax daa du gërëm xan ka ci yow yohoodi yohood wala nasara du caage na nasara ata tatabe a ba ta nga toppee mi la doom seen dine de pour waxal ne inaw daa laay naka njub ak yàlla gi huwa moom mu daa moo njub wala yi tabata ndem topp nga ma waawum seen bànneex ba dala si gannaaw li nga xam ne jaaka di ka na la mi neel mi ci xam-xam malaaka di ñeel mi ne laay ci yàlla min wàlli yin jaaji wattu wala na sinen ci jaga naagi ci mbugal la si ne gaa yi nga xam ne aaday naahum joxoon nañ leen kitaaba téere bi yelloonu oo dañ koy jànga xati laa wati dëgg-dëgg jàng wulaay ka ñooñu yoomi noonu dañu gëm bi ci moom wa man yekk pour ku weddi bi ci moom foofu daay ka gaa ñoonu le moom ñoom xaasiroona yooñu de way perte yi yaa bani israil yéen bani israil pour ko fàttali ko leen nii ma di sama xewal la yi nga xam ne anaam tu xewal naa ko àlen ci yéen waa nii naka man faral gënal naa leen xalaala mel ni ci bidé bi wata koo ragal leen yow man bés bi nga xam ne laata ci de jariñ nafsun benn bakkan xam nafsun ci benn bakkan sayan dara wala yu xubal du ñu nangu mi naa ci moo xaddulun jot wala tan fa ta du jariñ sa fa xaddun amramu wala am du caage na ñoom yun so doona judi leen dimbale de koy def talaa fàttalikul ba mu nattoo ibrahima rabbo ay boromam bi kalimaatin ci ay baat faatamoona mu mata leen xaala mu ne ini naka man jaayilu ko aji def laali naasi ci nit ñi ñeel nit ñi imaaman hilimaan xaala yonte yàlla ibrahima na wa min suriyati ak ci sumay doom xaala mu ne ko laa yaa naa do xam haadiya suma kóllëre saalimi ne way tooñi de waye jaaxal naa fàttalikul bañu defee bayta nee bi ba saabatan di aji waye jaana bañu defee bayta nee bi masaabatan di yoolu kaay li naati ci nit ñi wa am na naan di kóllëre wa taxasoo ñi jàpp min maqaami ibrahima ci maqaami ibrahima musallan julee kaay de waaye naa ñu jubal ibrahima ci ibrahima wa ismaila ak ismaila antahira ne ne antahira ne yar ci laabal leen inni naka man jaayilu ko dara def li naati ci nit ñi xaala mu ne wa min suriyati ak ci wa min suriyati xaala mu ne ko laa yandu naaru do am haadiya suma kóllëre saare mi ne way tooñi rek ibrahima yonte yàlla ibrahima xamutoon ne doom yi xéefar xam na ci lu may bi nga xam ne tontu dikk na pour ne waye jaxal naa fàttalikul bañu defee bayta nii bi moom mooy kaaba gi masabatan def delluwaay li naa si ñeel nit ñi def nañ ko delluwaay ñeel nit ñi waa am nan amu ne ku kóllëre ndax ku ci dugg kenn dina ñettu laalaal
mais boo daje woon ko rey sa baay sax sañatoo ko laal ci kaaba gi wattaxadoo bu ko defee jàpp leen yéen nit ñi min maqaama Ibrahim ci maqaama Ibrahima musalan aji julli maqaama Ibrahima jàpp leen ko muy julli de pour ngeen julli ci maqaama Ibrahima waaye naa digoon nañ ilaa Ibrahima ci Ibrahima wa Ismaayil an tahira na ngeen laabal baytiya suma néebi li taay fi ni ñeel wëdi wala xaakifiina ak ñi nga xam ne dañ ciy sax di jaamu yàlla rek wala koy sujoodi ak ñi nga xam ne dañuy julli boo boolee ñaari bari mooy ñi nga xam ne dañuy julli waaye xaala fartiku ba waxee Ibrahima rabbi borom bi ijal defal xaasa place bi bala daan di dëkk aminan boo xam ne bii bu xóor la de nga xool nag dem na ba mu yàgg mu ne xaasal balada buy mu def xaasa balada duñ benn bi muy wax defal fii am néeg bu xóor booba foo ko xàll la dëkk ne ko bu fa muy màgg su ko defee nag bi nga xamee ne de boñ demee ba àgg ci soorite Ibrahima ma nga wax ne ijal xaasal balada defal dëkk bi le mooy loola gannaaw boo xamee ne léegi sanc nañ ko ba nekk na dëkk bi màgg na mu ne ko xaasal balada waar sukk na nga wërsëgal aloo ñoñam mi ne tamaraat ci ay meññet moo tax Makka lépp lu ñore ci àddina rek dara fa dem bu ko defee nag mën a am na ku gëm minhum ci ñoom xam nga fële dafa waxoon ne wa min zurriyyati yàlla ne ko laa yanaalu ahdi zaalimiina léegi de muy ñaanaat ndeysaan waaye lii ci mbiram gëm yàlla ci mbiram kii la mu daal ne ci mbiram xéewal la bu ko defee mu daal di ne ak ku gëm yàlla maanaam ñi muy tuta ñaanal sax xalal mbaa jàmm ñi nga xam ne gëmatuñ yàlla bu ko defee nag mu ne ko wal yawmil aaxir bis mu ku gëm yàlla ak bés bënti xaala yàlla tontu ko ne ko wa man kafara ak ku weddi it di mbi wëndu ko àddina kay ku ma weddi it moom danaa ko ko jox foo ma demoo danaa ko yóbbal xalilan lu néew su ma suruhu topp ma loruloo ko moo dem àllaaxira ilaa asaabi naari jëm ci mbugalam safara wa bii sa bon na almasiiri mujj dem safara la de weer yar fon fàttalikul ba yëkkatee Ibrahima yonent yàlla Ibrahima alxawaayida fondement ba minal bayti ci kaaba ga wa Ismaayila ak Ismaayil ña ngay moom yàlla Ibrahima ma ngay ñaan rabbana yow suñu borom taqabbal yàlla na nga nangu minna ci ñun wa innaka naka yow yàlla anta yow samiu aji dégg la alima aji xam nga de rabbana yow suñu borom waaye xal naa yàlla nag ñu def muslimee ni ñi ñaari jullit làkka ñi yàlla de ndax boobu ñoom ñaar rek fay jullit ci Makka wa min zurriyatina yàlla na nga def ci suñu xeet suñu sët ummatan am mbooloo moo xam ne muslimatan aji xamatu la làkka ñi yàlla wa arinaa ta nga wan ñu manaasikuna ni ñuy jaamoo yàlla yëpp nga wan ñu ko ñu xam ko watub ta nga nanga tuub na aleenaa ci ñun innaka naka yow yàlla anta yow tawaabu yaa aji nangu tuub rahimu yaa aji yërmande de néegab yàlla boobu mooy ne bi nga xam ne ke la ñuy dellu mooy néegab kóllëre kooku mooy kaaba gi dañ koy wax kaabatu wala bakkata na lu xola ci Makka wala ñu ne bakkata mooy place bi nga xam ne moom lañ tabax kaaba gi kaaba gi nag tabax nañ ko fukki yoon ki nga xam ne moo ko jëkk a tabax mooy malaaka yi ñaareel bi Adama tabax na ko Siisa di doomi Adama nga xam ne moom benn biir loon tabax na ko yonte yàlla Ibrahima tabax na ko gannaaw tuufaan ak yonte yàlla Nuun boo defee nag laay bàyyi aaya ji nga xam ne mooy tabax bi aaya ji dikk rek mooy aaya bi nga xam ne mooy yonte yàlla Ibrahima gannaaw Ibrahima xamaale xa di tabax nañ ko gannaaw xamaale xa ñi ñuy wax Jurham tabax nañ ko bu ko defee it gannaaw bi Xusay ibn Kilaab tabax na ko kooku mooy maami yonent ñeenteel tabax na ba tey it Koreysin tabax na ko naka noonu Abdullah ibn Zubayr tabax na ko naka noonu Hajaaj ibn Yusufa tabax na ko tabax Hajaaj ibn Yusufa boobu nag moo ci nekk ba léegi malaaka yi jow nañ Adama malaaka yi jow nañ Adama gannaaw loolu dañoo tuub ci yàlla bu ko defee nag maanaam yàlla dafa digle nañ tabaxal Adama am ne fekk kaaba gi ci boppam dañ ko tabaxoon waaye bi nga xamee tuufaan ñëw na dañ ko yëkkati
dem ci kaw dañ ko yëkkati ca kaw su ko defee nag bi nga xamee ne nag loolu paase na ba nga xam ne tuufaan ja dañ na ndox ma dañ na yàlla nag dafa digaloon ne leen nañ tabaxal aadama ab néeg bu ko defee nag boo xam ne aadama dana ci mën a xajji ba nga waxee loolu nag malaaka yi nag am na lu leen ci naqari ndax tabax boobu moo tax ñu ne la malaaka yi ñoo ko ñu ko tabax su ko defee aadama ci boppam ba ko malaaka yi tabaxee ba pare xaj na ca lu man ñeent fukki at yoo xam ne dafay baxee ind dem Makka ji ñu laaj yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam aadama boobu lu mu daan war mu ne ko àndama ne leen xamul benn daaba boo xam ne àttan na aadama benn daaba mënu ko àttan ñeent fukki yoon yëpp mu aji ci Kaaba ga fa daan bayee ko ind ba yegg ci Makka aji mu aj ko def ba mu ñeent fukki at bi tuufaanu Nuux dikkee nag malaaka yi dañoo yëkkati Kaaba gi jëmee ko ci asamaan su ko defee jël Hajarul Aswad def ko muy ab dénkaane foofu ña nga ko xeetoon Jabalu Abu Qubaysa def ko mu dëkk Kaaba gi ba nga xamee ne jamono dem na nag ba xam ne jamono avancé na su ko defee jamono yonente yàlla Ibrahima ñëw yonente yàlla Ibrahima bi muy ñëw mi ngi jógee ca Iraq ca booru Kuufa su ko defee ne mu gàddaay dikk Palestine ab xaaj la boo xam ne ci saam la su ko defee nag ci yoonu gàddaay boobu mu doon gàddaay moom yonente yàlla Ibrahima maanaam sa ca Makka la lay wax ci yonente yàlla Ibrahima bi muy gàddaay nag ndeke mi nga ànd ak Saaratu jabaram te am na ab buur bu fi nekk boo xam ne ku jaar ci yoon wi soo ànd ak jabar ju rafet ma nangu ko su fekkee ne daal sa mbokk nga àndal ni ki sab jigéen su boobaa mën na koo nangu mën na koo ñàkk nangu waaye boo nee na suma jabar la rek kooka moom da nga ko ñàkk ndax ni ne jabar ju rafet buur bi nekk ko war a xam keneen wuru ko am moo tax jamono mos naa na xari ba tey ba nga xamee ne loolu xam na nag yonte yàlla Ibrahim daal di daaj benn kees dugal ci jabar ji Saaratu nekkoon jabar ju rafet bu ko defee ba mu ko ci dugalee nag ñuy dem biñ demee nag ba àgg ci gàdde yi nga xam ne ñooy gàdde yoon bi ñu ne ko yonent yàlla ay Ibrahim lan moo nekk ci kees gi mu ne leen yéen daal bu leen laaj lu ci ne ndax li ci ne moom jurul laaj fekk booba ñoom liñ daan fayee duwaay mooy li nga xam ne añ koy xaaj ñeenti xaaj benn xaaj bi nga joxe ko mooy mu nga fayee ko mu mooy duwaay léegi ne mu ne ko léegi daal xayma leen ne kees gi fees na dele gurus bu feetee dele gurus buñ ko xaajee ñeenti xaaj benn bi nu muy xem bu ko defee ma jox leen ñu ne ko déedéet fokk ñu daal di kees gi bu ko defee nag bañ daajee kees gi daal di xool gis yonent yàlla ba gis Saaratu jabari yonent yàlla Ibrahima nekk ku rafet a rafet mu ne ñu ne ko lii sa lan la kii sa lan la mu ne leen kii di suma jigéen la yonent yàlla Ibrahima keroog boo xamee ne bis bi ci taxaw na bay safara di sànni ay feete ne ment yoo xam ne ñi ngi xem ni état bañuy daw dem ci yonent yi daw dem ci képp ku yaakaar te kuñ dem mu ne su yonent doy na ma suma yàlla ma sama bopp doy na ma yonent yàlla Ibrahima bañ a fee ci moom di ko ne ko yow yaa xaritab yàlla yow la yàlla sànni woon ci safara musal la yow lañ bëgg nga na muñu nag suñu borom mer na mer moo xam ne mosu koo mer njëkk tey dootu ko mer gannaaw tey Ibrahima ba muy lim ay fenam ne leen man xaddina fenoon naa ci ñetti fen man kay sama bopp doy na ma tëruma keneen waxoon naa ci ñett yoon loo xam ne wuute naag dëgg ah léegi nag ba loolu amee gaa yi dëng nañ ndax wax ne ne suma jigéen la waaye jigéenam la it nag ndax booba ñoom yàlla rek ñoo gëm yàlla ca foofa muy góor ak jigéen bon na ni jigéen bon mel na ni ak jigéenam la te ba tey itam ñoom ñaar ñoo bokk ci wàllu baay kon nag ba tey doomu baay taxam na ah fekk booba képp ku ne suma mbokk la rek ñu ba ko waaye nag ñoom seen xaada bi yoon dañoo xëtt xaada yi ba nga xamee ne ah jub nañ te diwaan ba rek Ibrahima foofu la waxee woon Saaratu ne ko nag bul wax ne suma jabar ga waxal ne suma jigéen ga te noonu laa leen waxee jigéen ñi noonu la demee booba yonte yàlla Ibrahima dafa ko tuddee fen waaye nag du fen la am kay mooy foofa moom
xettali fa nit yombut lu mooy ko yàlla dimbale moo tax mu ne ko nga xamte rek ne kees gi fees naa wurus su ko defee waaye gaa yi bañ daal di xotti luwaa yàlla ci boppam na tabaraka wa taala yonent yàlla Ibrahima dafa nekk koo xam ne ku fiir la te jàpp nañ Ibrahima Saaratu jabar ji léegi ñu ngi ko yóbbu buur ba jàppale moom ci xaar waaye ba nga xamee ne Ibrahima rek ba nga xam Saaratu xàgg na rek yàlla musul na ndaw si ba nga xam ne Ibrahima amul ci lenn lu muy sikk ndaw si moom ca kanam buur ba bëgg a laal Saaratu fekk boobu Ibrahima yàlla dindi na ko kiidaay ba nga xam ne fu mu toll mi ngi gis ndaw si bi mu dikkee ci biir pale beeg yëpp fa mu toog ma ngi koy gis ndax dafa fiiroon na ko noonu dana am sikk sàkk ne na jabar jigéen ji góor yi laal na ko waaye ba loolu amee buur bi tàllal loxoom ba mu tàllali loxoom na ma ngay laal Saaratu daal mel ni jinne ko jàpp mu daal di daanu ba mu daanoo kanam fàttu gannaaw bi xel bi ñëwee nag mu daal di tàllal loxoom ne ma ngay laal Saaratu dellu daanoo te encore ba nga xamee ne nag loolu xam na buur bi ne ko waaye yow xanaa yow njabarkat nga mu ne ko déedéet waaye man maay sawjatu Xalil Xalil mooy firi xaritab yàlla maay sawjatu Xalil su ko defee nag maay jabaram bi nga xamee ne bëgg nga maa laal nag léegi jëlil moom ngay defante mooy yàlla léegi nag buur bi daal ne léegi nag li mu xam na ngeen ko def tamsiil mooy na ngeen jël nopp yi ngeen bënd ko ban leen noppami xam naa moom ko bëgg a defal ab ñaawaay bu ko defee mu bënn ay noppam rek Saaratu daal di takk jaaro ca ay noppam mu rafet lool jigéen ñëpp far ko ci topp ndoor di bënn seen nopp bënn nopp foofu la commencé léegi nag Saaratu buur bi jam may na ko ab jaam ko mi ko may mooy Haajara ne ko léegi may na ma ab jaam pour mu liggéeyal ma léegi nag ba nga xamee loolu am na Saaratu daal ne ko jaam bii ne mooy Haajara léegi jox naa la ko bon nga taaroo ko mën naa am nga am ci doom gannaaw ñun yàgg nañ lool te mun ta am doom léegi nag ba mu ko joxee rek yàggul mu daal di xam yonent yàlla Ismaayila daal di ko jur su ko defee ne buy def Saaratu yi daal di fiir moom itam mu daal di xam doom jooju ñuy wax Isaaka léegi nag xam nga ne bon Isaaka moom ak Ismaayila moom ak Isaaka soo xam ne génn nañ ci foy rek Ismaayila dafay doon Isaaka di ko jooyloo su ko defee bu dikkee ci yaayam rek ne ko Isaaka moo ma dóor loolu nag daal te kii moom ab jébéeram la woon bu ko defee Saaratu ne Ibrahima kii ne moom da nga génn ak moom ndax man suma jaam la woon maa la ko mayoon léegi nag doomam mi ngi dóor suma doom loolu du ma ko mën a muñ de loolu daa booyee ko foom xam nga dem moom waaye fii moom da ngeen ci génn nga xam ne nattu bi yàlla yàgg na ci waaye yàlla yi kii lii la ko jabar ji wax génn ànd ak moom waaye fii du ngeen fi nekk ak moom yonte yàlla Ibrahima daal di war daal di jëli Haajara teg ci gëléem bi daal di jël Ismaayila teg ci ñoom ñaar ndaw sa génnee na leen ña nga bayee koo foofu nag jëm Makka ca Kaaba ga fekk ko muy xàll ba nga xamee ne dikk na moom yonte yàlla Ibrahima daf leen faa bayi fekk booba mbuusam ndox la ñu amee ak dara ci mbuusi tàndarma ba mu leen fa wàccee rek daal leen wan gannaaw ba mu leen wan ne gannaaw nag jabar ji di ko xoo ay yoon xayu ko ba mu yàgg mu ne ko waaw Ibrahima ndax li ngay def yàlla la ko digal mu ne ko waaw yàlla moom ko digal mu ne ko demal gannaaw yàlla la ko digal xam nañ ne yàlla mi ko digal du la sàkk léegi nag yonte yàlla Ismaayil booba ko ne na dem na ba mar ba nga xam ne mar waa koy bëgg a rey bu ko defee Haajara nag daal di génn pour nag na wut fu mu ko wutalee ndox mu dekk ba ci Safaa mu daal di seenu dara ndax dana seen ndox waaye seenu dara su ko defee nag seenu dara mu daal di dem ba ci Marwa foofu itam seenu dara su ko defee loolu dox na fa juróom ñaari yoon moom Haajara yaay yonent yàlla Ismaayil loolu tax ba léegi koy xaji da nga dox diggante ñaari doy yooyu juróom ñaari yoon ba loolu xamee nag xale bi mar wi di ko bëgg a rey ba ko mar wi di ko bëgg a rey nag Jibril daal di fëgg ci suuf rek ndox daal di ball ba ndox ballee na ba ndox bi daal di mel ni géej su ko defee Jibril commencé nag di fekk mu ndox mi
wala ñu ne daw di faxum ndox mi naan sam dalal maanaam mooy dalal su ko defee nag ba biir teen ba nag daal di dal yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla yërëm yaa Ismaayila su fekkee ne wutoon sam dalal na ko doon xaj bi yëpp dana daje sam mu nekk ndox moo xam ne kenn xamul fu même ci suuf kenn xamam ci suuf su ko defee jigéen ñi nag daal di naan xale bi daal di naan fekk booba xam na rëbb yu fa ne rëbb yi biñ gisee picc yi déew ñi daal ne picc yi déew du ñuy déew rek dara la su ko defee ñi daal di dem beeg si ci Hajara ñi fekk ko muy ab teen bu ko defee moo Ismaayila ñu ne ko ñi naan si mu ne leen waaw man ngeen a naan de waaye nag bu ngeen ci am nag benn xaq su ko defee nag ñu dikk dëkk ak moom ñooñu mooy juróom yonent Yàlla Ismaayil solo ci ñoom ñu nekk arab ba nga xamee ne passé na nag yonent Yàlla Ibrahim tàggu na Saaratu maanaam Ibrahima xam nga jiite woon na tàgg na Saaratu ne ko maa bëgg a seeti Hajara ak doomam Ismaayila mu ne ko waaw demal waaye nag ci sartaan nag boo xàggee giléem gi mu doo ko wàcc ngay taxaw gis ne dëpp waaye giléem gi mu dëpp Ibrahima jox ko sart loolu ba nga xamee ne xàgg na fekk na jabari yonent Yàlla Ismaayil xam na jabar mu daal di nuyoo bi mu nuyoo nag ne ko am sa jëkkër mu ne ko xaw ma mu ne ko yéeneen ci yiw mu ne ko nekkul ci jàmm kay mu ne ko ndax xam ngeen dund mu ne ko xamuñ dara su ma jëkkër dem na dafa rëbbi boo xamee dara ñu lekk boo xamul nag ñoo fi gën a yées su ko defee mu ne ko bi mu ndaw si bi mu waxee loolu lam ca teg waaye yow yaa bari wax li ngay laaj bari na lool yonent Yàlla Ibrahima ne ko du sa jëkkër dikkee nayil ma ko te ne ko bunta leen doom néegam bi na ko soppi su ko defee yonent Yàlla Ismaayila ñëw bi yonent Yàlla Ismaayila ñëw nag ne ko xam na buur mu Haajara kii ne ko jabar ji ne ko xam na waa ji dikk fi la de ku mantale la lenn lu nekk daal laaj na ma ko bu ko defee nag nee na nag sa banta buntu néeg bi na nga ko soppi mu ne ko kooku de sama baay la nee na naa la fase demal fase naa la ba nga xamee ne jamono dem na ba ca kanam Saaratu it daal dina dem na ba ca kanam Ismaayila Ibrahima lay wax del na tàgg Saaratu daal di dikkaat di seeti Ismaayila bi mu dikkee fekk na Haajara moom faatu na bu ko defee Saaratu bi yoon def ne ko ci sartam nag doo wàcc gëléem gi su ko defee mu dikk fekk na Ismaayila génn mu daal di laaj jabar ji bañ ko xoole rek la daw taw ko ci koom ne ko kii ni doo suma jëkkër ji xanaa mag gee gone gi rek de lañ wute wàccal bu ko defee mu ne ko du ma wàcc ndax Saaratu daf ne ko boo demee bul wàcc jabar ja mu ne ko nu ngeen def mu ne ko ñu ngi ci jàmm ñàkkuñ dara ñu ngi ci jàmm mu ne ko an sa jëkkër mu ne ko suma jëkkër xaar ko léegi tey mu ñëw mu ne ko déedéet damay dem mu ne ko ban taxawal man xalal la say tànk mu ne ko du ma wàcc ndax dafa diggoon Saaratu ne ko du wàcc ndaw sa fekk ko foofa jël aw doj teg ko ci tànkam yi di ko raxasal fekk ma nga tax ci kaw giléem ba mu paree nag mu daal ne boo dikkee bu sa jëkkër dikkee nayul mu ko te ne ko buntam néegam bi na ko gën a dëgëral su ko dee yonent Yàlla Ibrahima daal di dem su ko defee nag kese bi dafay gudd waaye ñu ne rabbana yow borom suñu waa xas xebalal fii ci ñoom radala ab yonent minum bu bokk ci ñoom loolu mooy gannaaw boo xamee ne tabax na kaaba gi ba mu pare léegi Ibrahima mooy tabax bu Ibrahima tabaxee Ismaayila kay jox monte yi Ibrahima di tabax ba nga xamee ne tabax nañ ba xam ne xàgg na ñoom ñaar nag ki arab lay làkk ki hébrani lay làkk kenn déggu ci sa làkk morom waaye bu waxee rek da nga ko mën a tontu ci sa làkk waaye nag doo wax aw làkkam loolu ci lay nekk ba mu paree nag yàlla wax na Ibrahima ne ko xoolal nit ñi digal leen ne nañ xaj bu ko defee yonent Yàlla Ibrahima ne ko yow yàlla nan laay digalee nan laay xooxee ñoo xam ne juddooguñ ñi seen biir ndey mu ne ko yow xooteel rek xoote gi moo la war waaye xëy gi man la war yonent Yàlla Ibrahima daal di xoote ba ma xootee
moom la ko alquran waasi fi naas bil haaji yaatu ko rijaalan wa ala kulli daamirin yaatina min kulli fajjin amiiqin ba ma wootee rek nit ñi juddooguñ xamaguñ bindaguñ leen waaye xëyu nañ loolu kéemtaan la loolu kuy xatt ci xel buñ la koy xëy doo ko gëmul kuy xamagul ñu xoote ko mu ñu xoo ko mu xëyu bu ko defee nag yonte yàlla Ibrahim xam nga booy tabax bi dafay xam lu juruus tabax boobu na li juruus moom la dajale ñu ne ko sànni ko su ko defee mu sànni ko ñen tasaaroo ci àdduna bi fépp foo xam ne benn pépp ca tabax booba daanu woon na fa bu fekkee pépp bu xaw a rëy la mën naa nekk mos a nekk juma bu fekkee bu ndaw la it mën naa mos a nekk jàkk waaye fépp foo xam ne pépp dalul foon foofu moom ku fa bëgg a tabax lu yàgg jàkka du fa mën a ne loolu mbóot la ci mbiram jàkka ak mbiram juma foo ko gis rek xamal ne xam na pepp boo xam ne ca Kaaba ga la bokkoon bay yonte yàlla Ibrahima saane dem na ba dari fa foofu na fokk ñi tabax fa néeg yàlla naka noonu xoode bi nga xam ne yonte yàlla Ibrahima mi ngi doo xoode itam booba nit ñi xamaguñ waaye ku xëyu woon da nga xëyu da nga xaji ku yoon benn yoon da nga xaji benn yoon ku yoon ñaari yoon da nga xaji ñaari yoon loo xëyu ci yoon rek koo xam ne xëyu mu woon nag loo ko jekku-jekku doo dem rabbana yow suñu borom waa ma yéen da nga xebal fii ci moom radoona ab yonent minum bu bokk ci ñoom de xam nga yonent yàlla Ibrahima moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man maay ñaanal sama baay Ibrahima ga ndax lii ba ko yonent yàlla Ibrahima di wax booba yonent yi tam Muusaa ak Iisaa sax boobu ñëwagul su ko defee mu ne ko rabbana yow suñu borom waa ma yéen da nga xebal fii ci moom ñoom waa ahlu bayti radoona ab yonent min naa mum boo xam ne ci ñoom lay bokk de su ko defee nag yàlla daal di nangu ñaan ak yonente yàlla Ibrahima ga ci yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax yonente bi dana wax ne man maay ñaan ak sama baay Ibrahima ga de mu xam nga daf ne ko rasulan minhum nga xam ne daf leen di bégal xam nga ñëw na ci Tawraat ñëw na ci Alquran yonente yàlla Iisaa wa iz qaala Iisaa ibnu Maryama yaa banii Israa'iila inni rasuulullaahi ilaykum musaddiqan limaa bayna yadayya mina tawraati wa mubashiran bi rasuulin ya'tii min ba'dii ismuhu Ahmad bu ko defee nag tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na de ci Alquran comme nañ ko waxee yonent ne man maay ñaan ak sama baay Ibrahima ga rasuulan yonent boo xam ne yàlla dafay jàngale ci ñoom ayaatika sa aaya di Alquran de wa yu'allimuhum te di leen xamal wa yu'allimuhum te di leen xamal kitaaba téere bi ak wal hikmata ak la ca lamb jaay xam-xam yëpp wa yuzakkihim te dana leen sellal innaka naka yow yàlla anta yow azizu ay dina ci nguuram hakimu yaay aji xarañ ci ñëw téefam dégg nga ko wa man yarqab képp koo xam ne dafa bañ raxiba xemem lay firi waaye baat bi mu jàggatee tax xan raxiba jamono bu mu jàggatee xan dootu ko firee waman yarkab ku xemem déedéet waman yarkab ku bañ ku sib xan ma tëddee Ibrahima diine Ibrahima ilaa man sa fi am dara koo xam ne dafa réere nafsoo boppam wala nga ne man moo wan yarkab amul kenn kuy bañ xan ma tëddee Ibrahima ci diine Ibrahima ilaa man sa fi lu may koo xam ne dof na nafsuhu bakkanam loolu mooy ku réere boppam rek wala xale dafay naaw taanoon nañ ko fi duniyaa ci àddina moom yonte yàlla Ibrahima way ne woon naka moom fi laaxirati ci àllaaxira la mina saalihiina mi ngi bokk ci way xiw yi de is xaala wax fàttalikul ba mu waxee loo ñeel fara ko boromam aslim jébbalul xaala mu ne aslamtu jébbalu naa li rabbil aalamiina ñaar borom bi ne fi de yonte yàlla Ibrahima waxul aslamtu liman waaye li rabbil aalamiina la borom bi fi de waaw saa mu dégg moom yàlla biyaa ci Makka wala ci diine ji Ibrahima bani doo waaw saa dégg na moom yonte yàlla Ibrahima dégg na moom yàlla moom yonte yàlla Ibrahima bani yi doo biyaa ci moom bani yi doom yi la leen dénk pour nag wa Yaquba ak Yaquba moom itam dénk na doom yi di saab ne yaa bu ne yaa sama borom ay yow suñuy doom ina laa naka yàlla istafa di tànn na laa ko ñee leen diine falaata motu na bu leen dee ilaa waantum dara yéen muti mën a way jébalu ngeen moo tax ñoom ñëpp
ay jullit lañ yontu yàlla Ibrahim seen nga ne aslam bon lislaama ko yontu yàlla Yuusufa loolu la wax yontu yàlla Yaquba loolu la wax bon yëpp ay jullit lañ